Elite Santé, EBS et Bébé Taille vous offrent votre émission Café Week-end. amis internautes nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñuy am mbégte kontaante ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñu am mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen seen émission Café Week-end comme ni ngeen koy gisee premier numéro bi nag giseen ngeen ñu ngi ci rond point Kër Massar tey nag comme ni ngeen ko xamee IM Télé c'est innovation lay génn ba tax na tey ñi ngi fii ci biir IM Télé nag ñëw ci plateau bi nga xamante ni macha allah moom lañ fas yéene dëkk ànd seeg suñu internautes yi. ci kaw loolu aussi tamit ñuy remercier bu baax a baax émission bi nga xamante ni jàll na bi passé internautes yi nga xamante ni ñoom ñëpp envoyé nañu si ay messages également ñuy nuyu aussi tamit ñëpp ñi nga xamante ni woon nañ si téléphone ndaxte rafetlu nañ ko bu baax a baax ñuy jaajëfal aussi ki nga xamante ni moom lañ invité woon muy suñu papa jooju muy Ibra Italien ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni rek ci kanam tuuti nag dinañ ñëw léegi seen rubrique bi nga xamante ni moom mooy suñu société ñu fas yéene si ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Fëri mais également aussi tamit dinañ ñëw ci parlons d'actualité ñu fas yéene si ànd ak ki nga xamante ne mooy l'expert ñu koy wax El Hadj Cissé dina ñëw aussi également ci rubrique bi nga xamante ne moom mooy la santé d'abord ñu fas yéene si ànd ak également ki nga xamante ne moom mooy Véro la mignonne laay wax macha allah mais également aussi tamit dina ñëw suñu pub yi nga xamante ni saa su nekk dinañ ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy la classe laa koy tuddee ñu gën koo xam ci ki nga xamante ne moom mooy Carla et puis hip hop constat ci kanam tuuti aussi tamit dinañ ci ñëw ànd seeg le grand rappeur ñu koy wax Lil Salam ni ñuy def rek mbokk yi xarit yi mooy dañuy ñëw ci ki nga xamante ni macha allah tey boo leen ko xoolee ak muuraayam dafa jekk ñu koy wax Fëri maa ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax. maa ngi lay fay maa ngi nuyu amee internautes yi di nuyu képp ku ñu envoyé woon message encouragement gis nañ seen encouragement. jërëjëf xam naa moom instant bi dafa ndekkeegul waaye damay ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy l'expert ñu koy wax El Hadj Cissé El Hadj maa ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax. merci Dame ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu tamit sama naataango yi nga xamante ni laa bokkal plateau bi. aussi tamit di profito di wax joyeux Noël suñu mbokku chrétien yi nga xamante ni du yàgg dinañ dem ci seen fête. di leen souhaiter bu baax a baax di wax ni gis nañ gars yi. ni ñu réagir ci suñu plateforme Facebook Twitter ak aussi suñu Instagram bi gis nañ ni ñi ngi rafetlu Café Week-end bi nga xamante ni defoon nañ ko bi passé kon mbokk yi gis ngeen Café Week-end nii lay demee saa su nekk gis nga saa su nekk dañ ci ànd ak ñi nga xamante ni ay ndaanaan lañ mais damay ñëw aussi si ki nga xamante ne moom mooy Véro Véro moom mi nga xamante ni macha allah moom mooy yor lépp li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu santé Véro maa ngi lay nuyu. Dame ñu ngi lay fay. mais li nga sañse tey rafet na. jërëjëf xanaa di profiter de l'occasion rek di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers IM Télé ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye comme ni ko sama naataangoog waxee rek ñuy wax bonne fête à toute la communauté chrétienne ñu ngi leen di souhaiter bonne fête ba pare di leen di ñaanal comme ni ñu koy defee saa su nekk waaye di nuyu rek ñi nga xamante ñoom laa bokkal plateau bi Dame di wax ne comme ni ma koy defee saa su nekk rek tey moom dama leen andil benn thème bu am solo si kanam tuuti dinañ ci jëm incha allah. kon dégg ngeen ci kanam tuuti moom mi nga xamante ne moom mooy Véro ci kanam tuuti dina ñëw ci thème bu am solo ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek Café Week-end saa su nekk ak fi ñuy jaar Carla maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax. Ndaa maa ngi lay fay bu baax a baax kontaan naa tey ci li ma teewee ci plateau bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te maa ngi nuyu tamit suñu mbokk internautes yi en tout cas kontaan naa ci sama teewaay fii mais dinaa wax tamit ci suñu partenaires yi Bébé Taille Elite Santé ak EBS incha allah après xam naa dinañ ci gën a développer bu ñu demee ba ci biir. waaw mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Carla macha allah la mignonne la ñuy wax waaye mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek seen émission Café Week-end nii lay demee saa su nekk ba tax ne rek damay ñëw nag ci rubrique bi nga xamante ni saa su nekk comme ni ngeen ko xamee dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Fëri muy suñu société Fëri lan nga ñu àndil tey. tey maa ngi leen indil nag si cas de divorce yi nu mu bëree si Sénégal dañoo xool taux bi dafa bëri
suñu xoolee de 345 nombre bi mu ngi toll foofu bëri na lu ko waral nag suñu xoolee reportage bi tuuti après dinaa ñëw détaillé. kon mbokk yi xarit yi ni ñuy def rek mooy dañuy dem xool yi suñu rubrique boobu nga xamante ne moom mooy suñu société tey nag dégg ngeen cas bi nga xamante ne moom la ñu andil tey mu nekk lu xamante ne lu doy waar ñu dem ko xool ko del soit fii suñu plateau Café Weekend. instant yi dama divorcé ak sama jëkkër parce que sama yaay moo nekkoon ci sama noppi yi parce que à chaque fois dama doon faral di am problème ak sama borom kër mais ñëw di ko wax di ko expliquer samay problème mais sama yaay tamit amoon na beneen xaritam boo xamante ne chaque jour da ko doon xelal naan ko sa doom ji na tas léegi sama yaay ne ma sa borom kër bu fekkee ne que mënu laa yor na la bàyyi nga ñibbisi ci kër gi man tamit ay conseil am rek laa doon déglu ba tey jii tas naa sama sëy ndax loolu ba maa ngi am regret moom parce que dañuy faral di wax naan bépp sëy neexul mais daan naa am problème ak sama borom kër mais sama yaay tamit mi ngi topp sama noppi naan ma tasal kii baaxul dugg na fi génn fii ndax xaritam lu mu ko doon wax lu ma jural moom bëri na parce que ñu ngi nii am nañ man ak moom benn doom te bëgguma tey jii tamit sama doom di màgg naan ma ana sam papa ma naan ko man ak sa papa tas nañ wala lii dinaa d'accord delluwaat ak moom parce que moom moo nekk sama baay doom tamit. mooy li ma waxoon sànq rek c'est-à-dire boo gisee divorce bari léegi ci jamono yu ñu ne c'est-à-dire ni ñu jëlee soxna ak borom kër lañu woyofal ba mu ëpp. ni ñu ko woyofalee mooy bu njëkk parce que sëy dafa nekk lu foor a foor en général bu suñu borom dee boole ñaari nit góor ak jigéen c'est pour l'éternité ku ne kenn suul sa morom loolu la ñu koy doyee daal quoi waaye du pour ngeen sëy rek quelque temps après divorcé wu surtout nag am ay njaboot gi tasaaroo loolu baaxul bu njëkk mag ñi ñoo la daan wutal say kilifa ñoo la daan wutal soxna ñoom ñoo la gën a xam àdduna ñoo la gën a xam famille bi mën a sëy ak famille bi mën a muñ su ko def bu ñu la fa yabalee boo fa demee nga topp seen ndigal doo am lu la metti mooy sëy yooyu nga daan gis ñuy sëy ba kenn ku ci ne di ombat moromam màggat léegi nag sëy yi ci ëpp ci réseaux sociaux yi la sax faf da ngeen di gisante rek ana yow ana man neex nga ma neex naa la alors ngeen daal di dox quelque temps après daal di dugal sëy ci seen diggante te loolu dafa nekk lu woyofa néew ma nag peut-être bon na waane li ci ëpp daal en général li ngeen ma laaj léegi li waral sëy yi di gaaw a tas loolu ca la bokk waaw woyofal gi nu woyofal tànn soxna ak tànn borom kër. waaw loolu mi ngi ci alal du sëy parce que bu fekkee ne alal laa la woon ba nga tax nga dugg ci man bu ëllëgee bu fa alal gi nekkatul da ngay daal di bay wàcc boo gisee am na daf ci am sax ay góor yoo xam ni loolu mooy seen mëneel. xëy na mënoon jël lu mat 6 millions wala 10 millions jox la ko pour seeg yow rek surtout bu ngeen dawee quelque temps après ñu laisser la tomber c'est ça jarax sànni la ca àll ba voilà te su boobaa yow it la ciy attiré mooy xaalis boobu ñu la jox 10 millions ya wala 30 millions ya tout ça toujours nga dégg ko fii ci presse beeg ci kii koo xam ne jox nañ ko 30 millions boole otoog nangam te sëy ba du mat 6 mois sax loolu donc moo ko waral surtout jeex na solution bi mooy dellu ca la mag ña kii la woon rek balaa ngay dugg ci sëy nga gis lu wóor loo xam ni lu dëgër loo xam ni dana jur dara ëllëg su ko defee nga soog say dugg waane ana yow rek kooku du dem fenn waaw man de loolu moo ma doy man waaw man loolu moo doy ndax loolu bu njëkk loolu moo amoon li ma ci gis daal mooy delluwaat démb rek façon ban daan tànne soxna ak di ko tànne borom kër ñu delluwaat ca su ko defee jàmm la ñooy. retour sur le plateau mbokkee xarit yi comme ni ngeen ko gisee rek gis ngeen macha allah tey élément bi nga xamante ne moom la ñu Fary andil Fary ñoo seetaandoo élément bi lan lañ ci gën a mën a jàpp. lu ñu gën a mën a jàpp ci cas de divorce yi boo gisee lu ko waral mooy ñu ci bëri par imitation la ñuy duggee ci mariage gis ànd ak ay copines gis seen copines yi ñoom ñëpp a marié ñoom tamit ñu toog ñu profito dem. ñenn ñi influence extérieure dañuy am jëkkër gis ni yow sa entourage par exemple am na ku ko wax ci reportage bi nee na yaayam naan ko yow sa jëkkër bi servirul la dara jëruñu la lii jëruñu la laa moom tam mu topp conseil yaayam ba divorcé mu ngi koy regretter mu ngi koy wax sax am na ñoo xam ne tam par intérêt nañ ma baal mais yenn góor ñi suñuy labat xale yu jigéen ñi duñu leen wax dëgg dañ leen di fen tey jii boo ñëwee comme tey nga ñëw
benn lil ñëw fii jóge fee di ma jaay show of man naan ma am naa xaalis bu dul jeex man tamit su ma ko gëmee nekk cas social dama ciy dugg su ma demee ba ci biir xam ne maak lil mi ñoo yam damay préférer demander le divorce. waaw El Hadj dégg ngeen tey cas bi nga xamante ni moom lañu andi tey muy cas de divorce yi nga xamante ni macha allah dafa bëri bi ñuy xoolee taux bi dafa bëri Sénégal tey ban jàngat nga ci am. waaw merci Dame foog naa sujet la boo xamante ni actualité la sénégalais yi ñu ngi koy dund cas de divorce bi bëri na trop mais man moom su ma gis-gis bi ma ci am mooy communication bi moom moo des léeg-léeg parce que jëkkër yi ak jabar yi duñu communiquer duñu waxtaan seen biir loolu nag mooy waral léeg-léeg yenn détails yi dañuy mujjee sonn ba divorce daal di mujjee ñëw beneen tamit kër bu njëkk dafa daan am papa am yaay ñu kiiraay li nga xamante ni moom mooy sëy bi di ko protéger à chaque fois mais nag loolu xam amatul jeunes mariés yi léegi nu ñuy def dañuy dem jël benn appartement ñoom ñaar ñu jaxasoo comprendre tuñu bu ñu amee ak problème du am keneen koo xamante ni moo leen ëpp expérience ci wàllu sëy beneen bi tamit jigéen ñi bu njëkk jigéen dafa daan waaj ñu waajal ko mu pare jigéen ñi tamit waajalatuñ leen aussi waajuñu parewuñu pour sëy da ngay gis ni dañu ñëw rek ñam si beneen bi tamit góor ñi comme ni nga ko waxee sànq problème bi moom li ko gën a indi mooy lu ëpp tey ci ñun xale yu góor ñi pour dem labat wax dëgg dañu complexé loolu fen yi yaakaar loo xale bu jigéen bi ëllëg mu ñëw découvrir affaire bi li mu yaakaaroon nekk fa loolu tamit dafay commencé indi ay mbañeel te jigéen tamit li ñuy wax naan bëgg di bañ amul mais ku bañ dafa dem ba bañ jikko nit gis nga jigéen dina am fu mu bëggee góor du ko mus a bàyyi mais nag jikko lay bañ léegi nag jikko yooyu ñuy bañ moom mooy développé di développé ba sëy bi fan lay mujj kenn dootu ko mën a protéger rawatina nag bu doon parents yi ñu ngi fa pour mën a waxtaan ak ñoom mais nekkatu fa nag problème yooyu nag bu amee parce que jigéen moom mun na muñal góor lu ne mais mënu ko muñal li nga xamante ni mooy fen mais Carla bi ñu xoolee reportage bi léegi dafa am loo xamante ni dañ ko ci gis mooy am na benn mooy pa bi ñu doon seetaan léegi mu ne souvent dañuy gis ni sëy lu koy gaaw a tas mooy sëy ñu ngi koy takkee ci balaa d'abord sëy di am mooy sa doom da nga koy wutal ndey ju baax est-ce que comprendre nga waaye boo xoolee li mu wax nii c'est très important parce que aussi tamit sëy yu bëri lu tax muy tas mooy yow mi nga xamante ni déjà yow mi nga xamante ni yow yaay choisir choix bi nga njëkk a def déjà moo njëkk a bon ba pare est-ce que comprendre nga loolu nan nga gisee choix yi nga xamante ni surtout day am si néegu sëy yi choix bi ni ma ko gisee daam lenn la parce que instant bi nii suñu société toll na foo xamante ni nit yi li ñu mel exactement duñ ko wane man je veux me plaire à quelqu'un dama koy gëm loolu xam man amuma léegi yow bu dee yow en tant que góor tey nga war a nekk responsable nga war a servir un mentor pour sa jabar mais léegi ku góor kooku moom mooy nëbb jikkoom gëm loolu loo xam ni amul bu fekkee yow tey da nga gëm xaalis en tant que jigéen lu lay fëkk dafay yomb li tax pa boobu ne nit da nga ko wax a tànn sa doom mooy que ni tey ñu bëri dañuy miser wu ci physique gu nit tey mën naa wane loo xam ne man au fond dunduma ko te dafa baax nga am nga nëbb li nga yor pour que ki nga nekkal nga mun ko xam nga xam jikkoom di ko tester góor ñi avant balaa ñuy takk jigéen dañ lay tester ci tous les côtés mais léegi réseaux sociaux yi tax na da ngay gis tey kenn benn lil gis ma man Carla maa ngi ci réseaux sociaux yi maa ngi mel nu ma neex mais au fond lil xoolul kan mooy Carla ak Carla ban jikko la am léegi bu ko defee communication amul complicité amul ñu dugg ci sëy ku ci nekk li muy gëmloo moroom xam ni ñu dem ba ci biir xam ni fii fenn mënatu fee am léegi moom mooy tax problème yi di am ak xiiroo be ŋaayoo bi moo tax instant bi divorce bi bëri na ba nga xam ne nañ xoolaat suñu bopp xoolaat suñu toogaay li nga am ne lii laa am ki la ciy bëgg mu bëgg la ci ki la ciy bañ aussi mu bañ la ci kii mënul bëgg kële bañ mënul nekk donc li ëpp importance mooy nit ki ni nga mel waneel noonu rek ñu naw la ci pour man loolu moo ëpp importance mais Véro mu am loo xamante ni aussi tamit souvent dañ ko siy gis muy dañuy gis lu bëri léegi sëy yi même pas 3-6 mois day gaaw a tas loolu lan nga gis ni surtout moom moo koy gaaw a def waaw mooy comme ni ko ñëpp waxee rek manque de communication ak wax lu dul dëgg ndaxte nit ki bu fekkee ne daf la ñëw di la labat wala ngay ñëw di labat nit danga ko war a wax ni nga mel ak ki nga doon mais bul ko wax ne lii laa am maanaam da ngay gis xale góor yoo xamante ne dañ leen di jaral ñu dem abbi oto àbb ceinture bu ñuy takk daal yu ñuy sol dañ koy àbb jël benn 5000 francs wala benn 10 000 francs àbb ko benn copain wam
ànd ak moom pour dem rek rien que pour gundi ki nga xamante ne moom la nekkal. or que loolu noonu yëpp amut nekkul c'est pas une réalité. en fait léegi nag loolu mooy waral tey jii nii man su ma duggee ci sëy bi nit ki bu duggee ci sëy bu demee du ca toog. te ñàkk toogaay boobu mooy li ñuy wax lu dul dëgg da cee bokk waaye aussi wone loo xamante ne leer na la ne yow meloo noonu aussi da see am part de responsabilité. tout au début da ngay gis suñu parents yi boo fekkoon ne dañ lay takkal jabar dañ la naan demal seeti doomu diw ndax doomu diw boobu noonu gis nañ ne yaayam sëykat la. mais loolu amatul léegi amatul parce que dañ doon tànn jabar léegi jabar tànnatuñ ko dañ koy jël ci réseaux sociaux yi ngay gis kenn neex na ma neex naa ko nga andi ko koo xamante ne ana yow ana man xamoo sa fu mu soqee ko loolu tamit day li gën a poser cas de divorce yi loolu ci la bokk. boo xoolee tout au début moom y avait pas trop de divorce parce que lan da ngay xam ki ngay takk. xam fi ngay jëm xam bu baax ki nga nekkal xam ay parents xam ay mbokkam. boo taxoon na tey jii nii képp ku sëy si sax da ngay bëgg a dee foofu noonu comme ni naan sëy si wu ma mais damaa sëy si. ndax lan ndax sa yaay mi nga xamante ne moom ngay jël exemple. parce que te parents yi dañoo am solo tamit si sëyu doom yi sànq Ferry mu ngi koy wax sànq nee na si reportage yi sànq gis nañ ko sax mu ne yaayam moo tax mu tas sëyam yaay yi dañoo am importance si sëy ndax booy ni ñu koy waxee rek booy dugg ci néegu sëy ak ku góor ki tamit buy dugg si ku jigéen war na xam ni parents yi seen parents yi ndax ay sëykat lan wala déet ndax gis nañ ko fi cas de divorce yu bëri parents yi ñoom ñoo ci am part de responsabilité bu bëree bëri. Ferry yow mi nga xamante ne yow yaa demoon defi reportage bi tey bonne solution la ñu war a mën a def ba nga xamante ni peut-être yoon boobu bu ñu ci jaaree divorce dina mën a jeex Sénégal wala boog bu jeexul mu wàññeeku. bonne solution mooy retour à la tradition li comme ni ñu ko waxee rek paa bi ni mu ko waxee booy dem di tànni jabar bàyyil sa pap wala sa yaay tànnal ci entourage bi famille bi tamit dama koy mettre entre parenthèses lu ñu naan say mbokk neex na lool mais say mbokk boo tànnee ci mbokk bi bu divorce amee rek mu ko mbokk ba yàqu nit booy tànn jabar il faut nga durer ak moom nga xam ay valeur am xam cosaanam xam ni muy communiquer surtout nga koy sincérité boo amee ñaar dërëm voilà ñëwal ne ko ñaar dërëm gii laay am par mois bu la ci mënee muñal mu muñal la ci bu la ci mënul muñal ngeen xam noonu te duñ naan ku nekk koo bokkal jikko rek moom nga mën a defal mais yow tey man duma di am jikko bu mel nii di yóotu dëkk si yàlla baal leen ma si terme bi duma dëkk si këru suuf di yóotu borom immeuble su ma ko defee borom immeuble mooy ñëw wàcc sama niveau wala ñu tolloo te bu boobaa boo demee ci kii boo jiitalee matérialisme dangay dem ba dangay sonn nag comme nu ñu xewal nii teraanga gi boobu bu fekkee yow sa yaay loxoom jotul si ginnaaw boo demee sëy yu ñu xas la boo teralul loolu tamit mun na kii dangay am problème rek. merci beaucoup Ferry mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko gisee rek mu nekkoon seen rubrique bi nga xamante ne moom mooy suñu société saa su nekk ñu si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ferry macha allah gis ngeen thème bi nga xamante ne moom la ñu andil tey muy cas de divorce yi nga xamante ni nemeeku nañ ko fii si Sénégal mu nekk taux boo xamante ni tey comme ni ñu koy waxee rek boo demee tribunal da ngay gis ni taux de divorce yi dafa bari lool mu nekk loo xamante ni lu jaaxal nit ñi la parce que bu ñu nee mbëggeel actuellement nii la gën a am te ñu gis ni cas de divorce yi gën a bari loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar ñu jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Ferry mais dañuy ñëw rek suñu partenaires yi nga xamante ni saa su nekk ñoom la ñuy àndal ci émission bi nga xamante ni moom mooy Café Weekend ñu fas yéene si ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Carla la mignonne Carla dama bëgg rek nga wax ñu suñu internautes yi suñu mbaax ak suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal si Café Weekend. waaw tey nag suñu partenaire ci Café Weekend mooy Bébé Taye Elite Santé ak EBS Elite Business School. tey nag dañuy ñëw wax ci Bébé Taye. Bébé Taye. daam jottali mi ngi nii de ñu si bëgg. ku bëgg a toll ni Rama gis ngeen ko mi ngi nii en tout cas Bébé Taye c'est un nutritif car il contient du lait. Il y a aussi des vitamines et des sels minéraux. Il fournit l'énergie et les nutriments essentiels à la croissance et le développement des enfants à partir de 6 mois. Donc, pour defar ko, loolu lu yomb la. Il peut être aussi consommé à tout moment de la journée. Maanaam mën nga ko jox xale bi 3 fois par jour. Ndax amul benn inconvénient te aussi ingrédients yi mooy farine de maïs, ñebbe, arachide, il y a du lait en poudre dedans,
il y a sels minéraux, vitamines et fer. En tout cas, ce que je vous conseille, moi, pour yéen ñi nga xam ne seen doom am nañ plus de 6 mois wala à partir de 6 mois nañ dem ngeen jëndal leen bébé taille bi seen numéro mooy 77 135 53 53. En tout cas man Carla man dama koy utiliser mag mën na ko utiliser xale mën na ko utiliser macha allah te neex na te aussi tamit boo ko lekkee da ngay gis ni macha allah daal man daal ce que je vous conseille mooy tàmmu leen bébé taille pour seeni doom ak yéen mag ñi tamit mën ngeen ko utiliser wala ngeen defal ko seen borom kër pour ay couchant macha allah daam téyel ma noonu. ma ñëw ci Élite Santé. Élite Santé école de formation la santé lay def y a filière d'état sage-femme d'état infirmière assistante infirmière y a aussi licence en biologie médicale. ñu ñëw aussi ci filière professionnelle bi mooy infirmière en bloc opératoire. Il y a aussi aide-soignante, il y a aussi assistant dentaire et technicien laboratoire, santé, hygiène. Il y a aussi filière d'auxiliaire, délégué médical, secrétaire médical, vendeur en pharmacie, kinésithérapie et massage. Il y a aussi leur numéro de téléphone qui est 33 878 32 12 ou bien ngeen woote ci 77 135 53 53. Élite Santé aussi mi ngi Pikine y a aussi Bourguiba Thiès Kaolack Touba. En tout cas daal man li ma bëgg mooy ñépp ñuy def formation santé nañ ñëw ñu jege ci waa Élite Santé. bu ñu paree ci Élite Santé dañuy ñëw ci EBS. EBS aussi école de formation professionnelle la sur l'audiovisuel multimédia. Il y a réalisation, il y a montage, caméra, infographie, journalisme, animation radio et télévision. Aussi, il y a architecture bâtiment, génie civil. Tu peux faire aussi dessin bâtiment. Il y a aussi robobat, il y a topographie, il y a électricité bâtiment. Ñu ñëw aussi tamit toujours ci EBS, il y a hôtellerie et tourisme, restauration, cuisine, pâtisserie et boulangerie. Bu ñu paree ci loolu aussi ñu ñëw aussi ci management marketing, il y a gestion des entreprises, il y a aussi commerce international, il y a banque assurance, transport logistique et transit. Bu ñu paree ci loolu aussi macha allah EBS riche na, il y a aussi paramédical pour devenir délégué médical, vendeur en pharmacie et aussi secrétaire médical. Bu ñu paree ci loolu ñu tëjee ko ci informatique bi mooy secrétariat bureautique, il y a aussi réseau, il y a aussi maintenance. C'est ici à Keur Massar, station Shell, près de la banque agricole. Vous pouvez les contacter sur 78 363 90 90 wala aussi c'est 77 355 10 56. Merci beaucoup dame maa ngi lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy Café Weekend. dégg ngeen comme ni ko Lamine ñoon waxee ñu koy wax Carla yaar naa leeral yi am na solo ndaxte bu ñu demee ba toog fii rek c'est parce que suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom la lim ñoom ñoo ñuy gunge ci émission bi nga xamante ni moom mooy Café Weekend. waaye ñuy def mbokk yi xarit rek dañuy ñëw ci rubrique bi nga xamante ni yaar naa tey képp koo xamante ni internetu IM Télé nga rek da nga koy xaar muy la santé d'abord ñu si fas yéene ànd ak ki nga xamante ne moom mooy madame Véro ñu ngi lay nuyu di wax rek lan nga ñu andil tey. daam ñu ngi lay fayaat saa su nekk comme ni ñu koy defee rek sànq maa ngi leen di wax ne dañ leen andil li nga xamante ne moom mooy thème bu am solo. thème boo xamante ne actuellement sonal na du ma wax Sénégal mais sonal na àdduna bi yëpp muy le paludisme ci loolu la ñuy waxtaanee ñu dem xooli rubrique bi ñëwaat. kon mbokk yi xarit yi comme ni mu ko waxee rek dañuy dem xool yi rubrique boobu nga xamante ni tey si paludisme la ñuy wax ñu dem xool ko dellusiwaat fii suñu plateau Café Weekend. soxna Anta maa ngi lay fay nuyu bu baax di nuyu képp ku lay seetaan te ñaan yàlla lépp luñ fi rotal ci kaddu rek yàlla nay njëriñ ci dëkk bi. d'accord comme ni ñu koy waxee saa su nekk gis nañ ne jamono ji ñu nekk nii li nga xamante ne moom moo di paludisme di sibiru bi dafa lëmbee askan bi rawatina fi nga xamante ne moom moo di Sénégal lan nga nu mën a wax si li nga xamante ne moom mooy paludisme.
waaw soxna Anta paludisme indi nga fi tey feebar boo xam bi wax dëgg yàlla ñu ngi koy def ci kàllaama wolof xam naa du ñàkk mbokk yi dana am yenn termes yu ndaw rek yu ñuy baal suñ ko déggoon ci suñu nasaraan dañ ko mën a wax. nañ njëkk d'accord ne paludisme mooy premier problème de santé publique dans le monde plus de 2 milliards de personnes exposées maanaam lu mat 2 milliards doomu aadama ñu ngi feebar sibbiru paludisme moom la olof di wax sibbiru juróomi téeméeri doomu aadama ñu ngi ci faatu mën nañoo wax ne 20 junniy jigéen yu wérul paludisme bi ma ngi leen di yóbbu donc feebar la boo xam bi wax dëgg yàlla nit ñi war nañ ci jóg te nit ñaa ngi ciy jóg sax wax dëgg yàlla état yëpp ñu ngi ciy jóg di ci def seen kéemtalaay kàttan li ci des nag mooy dëkkandoo yi aussi ñi nga xam ne nekkuñu ci santé bi xam dëgg lan mooy jàngoro bi comme ça ñu mën ko moytu. d'accord kon foofu la ñuy jaaree rek laaj la lan mooy andi li nga xamante ne moom moo di sibiru boobu noonu. waaw sibiru d'abord la koy indi benn jàngoro bu ndaw la mais jàngoro bu ndaw boobu moom laay wax sànq ci sama commencement dana am baat yu ñuy jéggal parce que duñ ko mën a wax ci wolof benn ferñeent bu ndaw bu nasaraan di wax plasmodium la loola dafa technique trop léegi kan moo koy jëlee ci ku feebar yóbbu ci ku feebarut mu di yoo moom ñëpp ko xam waaw te jamono yi may wax yow ni yooyu fukki weer ak ñaar sur fukki weer ak ñaar ñu ngi ci réew mi donc sibiru bi ma ngi ci réew mi fukki weer ak ñaar ci fukki weer ak ñaar amaana nag ci jamonoy nawet lay gën a yaatu mais noor bi mi ngi fi lolli mi ngi fi yooyu yëpp mi ngi fi jàngoro boobu nag lu tax mu garaaw dëgg mooy nañ ma say mbokk baal man su ma ko doon tuddee ci wolof dëmm laa koy tuddee dama naan dëmm la nañ ma baal ci baat bi ndax moom du dundee lu du deret moom la ñuy wax un microbe hématozoaire hématophage bu ñu ne hématophage rek mooy deret lay dundee donc jigéen jooju nga xam ne wérut xam naa nañ ci agsi bu commencé jël ëmb deret donc moo fay nekk bu ci jàngoro bi duggee rek day dem naan deret ji. comme ko foofu nga waxee jigéen ñi nga xamante ne daanaka si dañuy wan lor te daanaka boo xoolee paludisme boobu noonu ñoom la gën a yàpp nan lan war a mun a def boo yooyu na nga xamante ne comme ni nga ko waxee bu ñëwee si ñoom nan lan ko mun a fagaroo ba nga xamante ne du leen dal. waaw góor maa ngi lay sant bu baax soxna Anta loolu la ñuy wax prévention fagaru gis nga ci 2022 bi ñu toll man damay faral di wax ne waratul am doomu aadama faatu ñu laaj lu ko rey ñu ne sibiru loolu gàcce la ci nuñ d'abord ñi nga xam ñooy def santé nekk ci wér gu yaram ñaar il faut ñu poser ay questions lan moo mën a waral li ndax wax dëgg yàlla am nañ ay fagarukaay da ngay dégg ñu naan la dee leen utiliser moustiquaire imprégné yi dem na ba dañ ko rendre gratuite maanaam réew yi dañu dem ba pour mën a jot jigéen ñi rek booy salaamaaleykum maaleykum salaam damaa nekk jigéen ju wérul rek obligation la pratiquement ñu jox la moustiquaire alors que tey muy man mii muy yow mi soo soxla woon moustiquaire yaakaar na da ngay génne xaalis mais jigéen ju wérul ji dañ ko koy jox de manière très gratuite loolu benn la ñaar am na ci garab yoo xam ni wax dëgg yàlla suñu sage-femme yi ñu ngi ci def seen kéemtulaay kàttan di ko jox suñu jigéen ñi pour ñu di ko naan garab yooyu day may yaram bi benn genre doole boo xam ne bi ëllëg bu fa jàngoro bi duggee du mën a sonal jigéen ñu nga xam ne ji dafa wérul. léegi ñu gis ne nag zones yi nga xamante ne ñooy les zones les plus reculées ñooñu lay gën di sonal foofu noonu est-ce que nguur bi mu ngi ciy def ay jéego. waaw foofu tamit daf ñuy xaw a ëpp tuuti doole xam nga nee naa la sànq ci biir waxtaan jàngoro bi oto kaar bu koy yóbbu yoo la tudd te boo tuddee dëkk yooyu nga wax dafay bëri ay genre ndox yuy tax taa li des garab yi macha allah ñu ngi ci àll ba bëri te yooyu ci zone yooyu la ñu ëpp la ñuy dund ci zone yooyu la ñu ëpp la ñuy defaru ba tax na dañuy faral di ànd ak jàngoro bi dem di ko jox suñu dëkk yooyu donte nag waa santé moom wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kéemtalaay kattan di yóbbu sax léegi di jàngal ñu nga xam ne ñi ñoo gën a tuuti ci yoon bi nan la ñuy jëlee koo xam ne kii am na jàngoro nañ ma baal ci waxeen bi santé dafa am lu ñuy wax médecin am lu ñuy wax infirmier am lu ñuy wax assistant am lu ñuy wax aide am lu ñuy wax ba ci jamonoy Abdoulaye Wade ba muy créé bàjjanu gox yi sax jàngal nañ leen nan la ñuy def ba mën a teel a jël nit ki en charge ba feebar bi du ko sonal.
kon loolu mooy wane ne képp koo xamante ne rek gis nga sa yaram loo xamante ne mosoo ko cee gis war nga mën a dem kër docteur ci gaaw mooy waral bu ko defee di nga mën a mucc si jàngoro jooju nekk le paludisme. jërëjëf soxna Anta loolu nag moom wax dëgg yàlla dafa weesu sax si buru loolu moom ak lu mu munta doon loo xam ne lii yow gisoo ko woon ci sa bopp boo ko sentiré ci sa yaram rek dawal dem seeti kër docteur comme dañoo nekk ci sibbiru nag loolu nga ma invité pour ma waxtaan ci muy signes yi bu ci njëkk mooy yaram buy tàng boo demoon tey ci njàngale ma da ngay dégg ñu ne la le paludisme est une maladie parasitaire fébrile boobu baatu fébrile boobu dafa am solo mooy fièvre bi nga xam ne day nekk ci yaramu doomu aadama sa yaram buy tàng rek yow bul hésiter demal directement ci kër docteur ñoom danañ mën a xam tout de suite lan moo tàngar yaram boobu bu fekkente ne palu la balaa indi ay problème ak yu kenn xamul wax dëgg yàlla ñoom ñu aartu ko faj ko waaw. bu fekkee ne teeloo dem kër docteur da ngay gis ne daf lay andi li nga xamante ne moom moo di nógapali boobu noonu ñu si bëri ñu ngi siy tam ay dëmm ay nit parce que te bu la jàppee da ngay gis ñu commencé di tudd ay tur est-ce que loolu tamit réellement dëgg la. waaw baatu neuropali bi nañ ko tekkee ba pare nee nga neuro mooy xel ci wolof mooy cerveau mooy yuur si buru boobu nga wax dafa am état bu muy toll yuur gi lay sonal te yuur gi bu ko sonalee rek nga ñàkk xel maag soxna Anta ñoo toogoon di def émission ba may ñëw ci moom ndekete am naa si buru bu ndaw ma dem si buru bi gën a garaaw amaana ma tudd sa tur ndax lu ñu toogoon ku xamul nag da tam soxna Anta fekk yàlla xam ne ne loolu waralu ko li ma nekkoon ak yow sama xel denc sa tur ak sa jëmma yëpp moo tax ma di la tudd donc neuropalu dafa nekk loo xam ne li mooy stade final bi sax d'ailleurs mooy stade final képp ku am neuropalu ku kenn du la bindal ay ordonnance ak garab dañu lay téye hôpital pour surveiller la wax dëgg yàlla hospitaliser la. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñëpp ak mboolem ñu leen di déglu di ñaan yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla yokk lépp ngeen dem ba benn yoon bu fi ñëw aussi wax dëgg yàlla ñu wax loo xam ne lii dina mën a leer seen i déglukat. retour sur le plateau mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee saa su nekk rek mu nekk seen rubrique bi nga xamante ne moom mooy la santé d'abord ñu àndoon seeg ki nga xamante ne moom mooy Véro li ñu àndil tey intéressant na trop. comme ni ma ko waxee sànq nee naa leen le paludisme lañ leen àndil tey muy li nga xamante ne moom la sénégalais yi di wax sibiru boobu nag gis nañ ne dafa bëri ci askan bi rawatina nag ñu si bëri sa ñu ngi siy dee ndax cas de décès yi dafay bëri lool ba tax na comme ni ko monsieur Ndiaye waxee sànq. si rubrique bi nu joxe léegi moom moo di li koy andi mooy yoo boobu noonu moom la ñuy woowee anophèle femelle comme ni ñu ko waxee sànq kon yooyu ñun sénégalais yi dañ ko war di éviter bi ñu ko war di éviter moo di ñuy tëdd si moustiquaire imprégné di éviter di tëdd ci fi nga xamante ne tout le temps rek yooyu mun na la faa fekk ku mun na laa màtt. boo xoolee tamit wax na ne li koy andi li nga xamante ne moom mooy manifesté wu ne wa yow mi am nga pali da ngay gis yaram yi day tàng nga gis nga commencé am ay frisson maanaam nga commencé yaram yi di lox nga commencé di mel ni ku liw yooyu noonu tamit képp koo xamante ne rek gis nga ne yaa ngi koy gis ci sa yaram da ngay gaaw daw dem hôpital balaa leneen di ci ñëw. Fari comme ni nga gisee tey sujet bi nga xamante ne moom la ñu Véro andil. paludisme su ma déggee signes yi bu baax bu njëkkaan dañuy neen boo sonnee rek la palu du ñëw kon loolu fausse information la. waa coono moom sans départ rek xam nga coono moom boo xoolee am na lu ñuy wax grippe. loolu noonu si coono la bokk mais tamit boo sibiroo da ngay gis say tànk day mel ni luy damm say ndigg tamit di metti mooy li ma wax sànq rek da ngay commencer mel ni kuy liw am ay frisson mooy comme ni ko monsieur Ndiaye expliqué ci kii gi donc loolu noonu waxu Sénégal xam nga sénégalais yi moom daanaka lépp loo xamante ne xamuñu ni mu demee rek daanaka dañ koy woowee tur bu leen neex. mun naa ko waxee noonu loolu épilation la rek boo xamante ne sénégalais yi dañoo am kii di ko wax mais mooy li ma la wax rek signe yi mooy da ngay gis yaram yi day commencer tàng. nga commencé am ay frisson maanaam nga commencé kii température bi dafay faral di yéeg nga commencé di ñaq wàccu yi aussi da ngay gis nga commencé di wàccu bu boobaa rek war nga dem xalaat ne yow mii da ngaa sibiru.
mais mu am foo xamante ni bëgg naa fa ñëw tuuti mooy dañuy gis ni sibiru am na benn stade bu muy toll dafay dem ba ki mu dal muy commencé di wax ay tur ba dina dem ba benn moment boo xamante ne sax mën nañ ci ñu bëri tam nañ leen ci tey mun loolu déjà professeur bi nga demoon ni wax na si dara mais est-ce que cas yu mel noonu dina bëri surtout parce que dafa bëri li muy dal ay nit yoo xamante ne dañ leen si tam est-ce que yooyu parfois du nekk ay erreur bien sûr dafay dal ñu bëri parce que comme mooy ni ko monsieur Ndiaye waxee neuropalie lañ koy woowee muy palie bi nga xamante ne danga ko bàyyi ci sa yaram maanaam nga am tous les signes yi nga xamante ne Ndiaye wax na ko mais yow demoo hôpital nga toog sa kër di jël garabu olof par exemple waxuma garabu olof yi baaxuñu nag ndax baax na balaa ñu naan ma garabu olof yi baaxuñu garabu olof yi baax na certes mais nag sibiru bu la dalee li ngay war a njëkk a def moo di nga dem hôpital nga consulté wu léegi nag bu fekkee ne yow da nga consulté wu ñu ne la da nga am palie yow par exemple ñu ne la dañ la war a traité ñu ci bëri duñu bëgg a toog ñu traité leen dañuy préféré dem naani garabu olof wala ñu defi leneen parce que traitement bi 3 jours la war a durer par exemple wala 2 jours wala ñu naan la da ngay jënd lii nga ne awma ko xam nga sénégalais dafa tàmm buñ ko waxee jëndal benn médicament buy jar 1000 francs sax mu ne la yoruma ko dafa cher léegi nag cheraay boobu noonu bañ na ba léegi sax garab yi dañ koy maye ndax état Sénégal def na ci ay jéego yu am solo ba dugal na ci loxoom ba nga xam ne garabu sibiru léegi dañ koy maye waaye tout au début da ngay gis koo xamante ne dafa war a jënd au lieu que mu jënd bu dem toog këram suñu mbokk pël yi ñoom ñooy faral di def loolu bu ko defee nag affaire bi jàpp leen attaqué leen bu leen attaqué fekk ne ñoom pali woon nañ bu yàgg attaqué boobu mu leen di attaqué nag mooy dem ba dañuy sombrer dans le coma dañuy dem ba nekk li nga xamante ne moom moo di neuropalie léegi nag neuropalie boobu noonu bu fekkee ne man dama toog ak ki nga xamante ne moom moo di Carla moom laa mujjee toogal moom laa mujjee waxtaanal moom laa mujjee gis bu ma toogee affaire bi attaqué ma turam rek laay xel di tudd woowal leen ma Carla lii Carla la bu ko defee nag man samay mbokk dañ naan kon kii Carla moo ko jàpp ñu commencé tam ko dëmm te fekk ne neuropalie bi mooy def noonu dalay délirer loo bañ nañ ko boo nee na neuro ce sont des trucs neurologiques donc il faut que ñu Sénégalais yi xamee ko noonu Carla man li ma bëggoon xam mooy tey jii nii est-ce que information bi jàll na réellement comme ni ñu koy waxee ba tax tey ñi nga xam ne ci sous-région bi lañ nekk ñu mën a comprendre li ngay expliquer ni neuropaludisme bi yaakaar nga ni information bi jàll na bu baax. bon information bi jàll na parce que boo xoolee état du Sénégal chaque année dafay def ay pub tëdd leen ci moustiquaire imprégné boo leen di tëddal xale yi dee leen di def sous moustiquaire chaque jour communication bi dafay jàll ba rawatina sax léegi yemuñu ca mais dañuy maye moustiquaire yi léegi boo demee surtout si jigéen ñu wérul ñi bu ñu demee hôpitaux dañ leen di may moustiquaire yi duñ leen ko jaay communication bi jàll na mais comme ni nga ko waxee suñu mbokk sous-région yi des fois peut-être que ñoom ñooy yéex a jot li nga xamante ne moom moo di yenn information yi El Hadj waaw merci rubrique bi am na solo trop surtout day wax ci wàllu wér-gu-yaram man moom conseil bi may joxe rek mooy nañ xoolaat suñu environnement parce que sibiru moom li koy joxe yépp moom mooy ndox yiy taa parce que yooyu tamit yi nga xamante ni ñoom ñooy màtt doomu aadama yi foofu la kon war nañ mën a xoolaat ak effort yi ñu mën a def mais paludisme moom ku ko xool Sénégal campagne bi ni ko gars yi jëlee woon ak fi mu toll avancé nañ bu baax a baax parce que cas grave yi ci daan am nga gis ni ñi ci daan ñàkk seen bakkan tollatul fi mu toll kon dañuy jaajëfal bu baax a baax suñu médecins yi aussi jaajëfal bu baax a baax acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di jaajëfal tamit nguuru Sénégal parce que mu ngi ciy def ay jéego surtout tamit moustiquaires yi ñu ngi gis ni jigéen ñu wan lool ñu ngi leen koy commencé di may mais daal effort bi des mooy fexe ba defaraat environnement wu dëkk bi loolu tamit dina gën a yombal ñoom seen liggéey fi ñu jëm mais yow mi nga xamante ni tey yaa ngi ci milieu de la santé bi tey naka la ñu war a mën a def ba éviter paludisme bi mooy li mu wax rek moom daanaka expliqué na lépp environnement bi ñu gën ko defaraat lépp loo xamante ni tamit boo xoolee nawet bi bu ñëwee ci la sibiru bi di gën a yokk ci lay gën a bëri ndax lan ndax dafa am ay ndox yoo xamante ne ay taataa yoo xamante ne dañuy nekk ci koñ yi bëri fa lool nga gis ne xale yi xamuñu dara dañ ciy dugg di féey di sangu ba fii may wax ak yow nii boo demee par exemple route de Boune am na terrain bu mag bu fa nekk gars yi ñu ngi fa xale yi chaque jour soo fa demee da nga leen di gis ñoom ñuy nekk ci biir di féey dem na sax ba foofu noonu ay jën moo fa nekk nit ñi di ko napp
xam nga ndox yooyu noonu rek dafay andi sibiru xale yi nga xamante ne ñoom fay feey di def yooyu noonu xamuñu ci dara léegi nag loolu noonu état du Sénégal bu ñu si jàppale woon bu baax a baax fépp foo xamante ne taana ndox mu jéem koo dindi nit ñi tamit fonk tamit moustiquaires yi aussi ñuy tëdd ci moustiquaire imprégné moom mooy seen wér-gu-yaram te moom moo leen di muccloo. merci beaucoup mbokk yi xarit yi gis ngeen na mu nekkoon la santé d'abord ndaxte comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek nit mënul dund sans mu am wér-gu-yaram kon ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Véro ci rubrique boobu nga xamante ni moom la ñu àndaloon léegi waaye may nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Demba Diama ah moom sama rakk jooju ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu également ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye depuis Brésil Ponto Grosso ah kooku maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax moom day suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi waaye damay dugg fi nga xamante ne moom mooy Belgique di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba di dugg également fi nga xamante ne moom mooy France di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Delia di nuyu également ETT famille di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Bass Ndoye Baba Ndoye di nuyu waa Pikine yëpp ndaxte Dame Pikine lay yow ah di nuyu également waa Kër Massar bi nga xamante ne mën na wax ni pratiquement sama temps bi yëpp presque mën naa ni fii laa koy passé may nuyu waa Kër Massar bu baax a baax di nuyu aussi tamit Adama Dia depuis Maroc moom aussi tamit daf ñuy bëggee bu baax a baax di nuyu internautes yëpp waaye di nuyu nag ñi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi bàyyi xel mbokk yi xarit comme ni ngeen ko xamee rek café weekend la ñu wax xam naa nag prochaine émission incha allah parce que ñi nga xaar benn sponsor boo xamante ni dañuy ànd ak ñun mu nekk café su ko defee ñuy mën a naan café loolu aussi tamit da ciy am solo mbokk yi ci kanam tuuti ni ñuy def rek mooy dañuy dem xooli benn page de pub dellusiwaat fii suñu plateau. Bébé Taille, c'est du nouveau. Céréales infantiles, aliments lactés pour enfants. Céréales 100% locales. Oui, riches en vitamines et en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille, am na ci pharmacie yeeg supermarché yi. C'est Bébé Day Taille. Am lex yu baax, sa Bébé Day Taille. Gën a rafet sa Bébé Day Taille. mu doon nag ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché yeeg pharmacie yi ku ci bëgg distribuer Bébé Taille. Suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébé Taille sa bébé day taille ba noppi di garder le sourire. retour sur le plateau mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek ah saa su nekk ba tey yéen a ngi seen émission café weekend gis ngeen nag suñu partenaires yi nga xamante ni saa su nekk ñoom ñoo ñuy gunge si seen émission bi nga xamante ne macha allah internet yëpp a koy xaar dañuy ñëw nag si rubrique bi nga xamante ne moom mooy parlons d'actualité ah ñu fas yéene si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé ndax la rubrique bi nga xamante ni internet yëpp dañ koy xaar El Hadj ñuy def rek nga wax ñu tey lan nga ñu andil. merci Dame ñu ngi lay gërëmaat bu baax a baax comme ni nga ko waxaatee. di woo ci suñu partenaires yëpp nag gars yi ñëw jàpp si parce que ku ci ñëw dugg ci doo ko réccu quoi. parlons d'actualité li mu indi tey mooy mën nga wax ni sax actualité politique bi moo gën a dominer. parce que suñu naataango boobu di suñu confrère Pape Alé Niang yàggul génne woon nañ ko may ko bàyyi ndégandiku muy benn liberté boo xamante ne mayoon nañ ko te bu ñu waxee ni dañ ko may bàyyi ndégandiku ba pare defal ko sous contrôle judiciaire te loolu bu ñu ko xasee wax rek dañuy nangu sa passeport mooy dañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër nag mais heure bu la yoon soxlaa da ngay wuy si mais nag dañu nemmeeku bërki démb ñetti élément wu dik ci benn live boo xamante ni da ko doon def ak Mola Morgan ak ki nga xamante ni mooy Tunkara nga gis ni soxnaam ne ko am na ñetti élément dik yu lay xaar nga gis ni moom dafa jàppoon ni dañuy tiital soxnaam aussi tamit ay information yi nga xamante ni wax na ko ñu dégg ko dafa jàppoon ni tamit dañu ñëwoon di ko bundu xataal pour xool ba tey ay information yi nga xamante ni doon na ko jox parce que ñu ngi ko doon laaj source yi mun génnee source yi ñu jàppoon ni bu ñu ñëwee këram mais gars yi li ñu doon yaakaar amul dañ ko mujjee jël daal di koy yóbbuwaat parce que procureur de la république moo saisir directement juge deuxième cabinet pour mu mën ko dem jëli directement sous contrôle judiciaire boobu mu nekk beneen bi tamit actualité bi ne na ko mooy problème mu Covid bi Covid bi bëri woon na coow muy confinement yi nga xamante ni doon nañ ko def mais rapport Cour des comptes ak IGE muy inspecteur général d'État dañu génne benn rapport boo xamante ni dafa am njuuj njaaj muy jalgati boo xamante ni ci Covid bi am na yenn jëwrin yoo xamante ni dénkoon nañ leen dafa jalgati xaalis loolu nag lu bëri ci askan bi yeewi askan bi sax jéemoon nañu taxaw
pour jéem a saisir à l'Assemblée nationale mais affaire bi jàllul ba nga déggoon coow lu bëri li ñu ne wàllu Sénégal dañ leen boycotté mais foofu mën nga wax ni yeewi askan bi dañu xaw a yàkkamte parce que xeex boobu du xeexu yeewi askan bi kese mais xeexu Sénégal yépp la parce que Covid bi cas bi ni mu meloon ñu tëj ay jàkka ñu defal nit ñi ay confinement nga gis ay liggéey yu yàqu nit ñi doon wax feebar bi am na wala amul mu mujjee fii tamit loolu askan bi ñooy taxaw réclamer ne xaalis bi nga xamante ni wax nañ ni dañ ko jalgate xaalis boobu fan la dugg beneen bi tamit ci actualité bi ba tey muy problème mu MC Niass di benn sëriñ boo xamante ni mi ngi bokk ci famille Baye Niass nekkoon sëriñu Adji Sarr nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni ndaw si doon liggéey Sweet Beauté te mu amaloon diggante moom ak Ousmane Sonko ba événement mars 2021 ñëpp déggoon nañ ko moom mu tuumaaloon ni Ousmane Sonko daf ko violé woon te Ousmane Sonko buñ ko waxee dafa nekk benn politicien boo xamante ni sax mun nga wax sax mooy première force ci opposition bi mun nga ko tuddee ki nga xamante ni mooy chef de l'opposition nga gis ni bi mu waree wuy ji gis nga événement yi ci amoon dañu dégg ni ñu ne loolu complot la ku mel ni tamit MC Niass moomu dafa gëm ni complot la ndax moom bokk na si moom mi nga xamante ni jotoon na waxtaan ak Adji Sarr nga gis ni audio yooyu nag mi ngi commencé feuilleté fi mu toll nii sénégalais yi di ko commencé gis mais liñ ciy ñaawlu mooy ndax yoonu Sénégal nii la mën a doxee koo xam ne dañ la tëj doyen des juges woo la déglu la nga génn ñu commencé dégg ay audio di commencé génn sénégalais yi di ko waxtaane est-ce que ñun tamit ñi ngi ci sécurité ci koo xamante ni ne nekk si wàllu yoon loolu daal moom mooy actualité xanaa ma bàyyi sama naataango yi ku ci nekk bu amee loo xamante ni mën na ko ci sànni waaw mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko déggee rek Carla yaa dégg sujet bi nga xamante ne moom la ñu El Hadj andil tey mu nekk loo xamante ne lu intéressant la waaw sujet bi mu indi moom franchement parler lu intéressant la man li ma bëggoon xam monsieur Cissé mooy que lan mooy problème bi en fait source bi fan la jógee soit c'est manque de communication ou bien ñi ñuy jiite réellement xamuñu nan la ñu war a communiquer ak seeni population moom moo tax tey jii nii lii di am ñii di def lii ñii di yàqamti ba dem na ba tey jii ni ay message wala ay audio du fuité en fait problème bi lan la ak fan la loolu laa bëggoon xam. merci Carla xam nga tey soo xoolee dañuy dund ci benn société boo xamante ni mën nga wax ni ñu irresponsable lañ mooy pour nga mën leen sax natt léeg-léeg ne dëkk bi am na kilifa wala am na kilifteef da ngay gis ni dafay xaw a rafle tuuti parce que tamit dafa bokkoon ci critère kilifa mooy kilifa du teel a wax mais nag dëkk bi nga gis ni tey audio yooyu fi ñu ko jëlee xam nga ko kilifa la te këru diine bu mu bokk kenn du ko nattable biir Sénégal mais nag problème bi mooy problème mu leadership bi nga xamante ni moom la ñuy wax leadership boobu nag moom moo am problème te bu ñu waxee ni qualité leader mooy koo xamante ni dafa yor direction dafay téye direction bi bu baax ba pare am vision xam fi nga xamante ni fa la jëm kon loolu nag moom mooy problème bi en tant que kilifa ñu woo la nga tëjoog doyen des juges ba pare waroon nga mën a garder audio yi pour ñu mën a sécuriser li nga xamante ni moom mooy suñu justice léegi nag problème bi yëpp mooy problème mu kilifa moom moo am Sénégal. mais man fi ma bëggoon ñëw mooy ñi nga xamante ni ñoom lañu épinglé ci fond Covid bi tey parce que dañoo gis ne actuellement ne Sénégal ñu bëri actuellement épinglé leen bokk si pouvoir bi mais ba léegi gisuñu benn yoon pouvoir bi convoqué ci kenn est-ce que loolu aussi tamit du andi ay commencé andi ay jiixi jaaxa parce que tey dañoo gis ni Sénégal ci benn parti bi rek bi nga xamante ñoom ñooy ŋàññ pouvoir bi ñooñu rek la ñuy gis ñoom la ñuy tëj ñoom la ñuy jugé mais beneen parti bi gis na ñi ngi si épinglé yëpp gis ñu benn yoon procureur wala juge wala est-ce que loolu aussi tamit li ñuy wax du dëgg du li ñuy wax Sénégal ne justice bi dafay 2 poids 2 mesures lay demee est-ce que loolu tamit du dëgg. waaw merci Dame sa question bi am na solo bu baax a baax xam nga tey soo xoolee Sénégal nguur boo gis ci àdduna lenn rek mooy tax kiy gouverner mu am perturbation mooy injustice te injustice fu mu am rek dafay fekk ni nguur googu dawalul li nga xamante ni mooy maandu parce que ñaar dafa jik nguur mooy nga dawal maandute ak aussi ak yamale loolu moom bu amee ci nguur rek da ngay gis ni nguur googu dafay justice bi day indépendant mais nag ñu ngi ko doon jooy depuis Senghor ñu ngi ko doon jooy depuis Abdou Diouf ñu ngi ko doon jooy ci gouvernement président Abdoulaye Wade aussi tamit bu président Macky Sall mën nga wax ni sax dañuy jooy à chaque fois ci wàllu démocratie léegi démocratie boobu nag da ngay fitnaal
toujours opposition bi mooy ñi nga xamante ni ñooy opposé wu ñoom rek ñoom ñooy doon victime mais tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo féeteeg moom c'est pas la première fois Cheikh Omar Anne gis nga dossier fu ñu ko mujjee dañ ko mujjee déplacé gis nga kan la fi Nafi Ngom Keïta njëkk a woo ci affaire OFNAC mooy ministre Moustapha Diop nga gis ni fan la mucc affaire Covid bi bañ ne ko armée bi ñoo toog dénoncé Mansour Faye lan la góor président de la République est-ce que dem na wuy ci ba président mus na ko sax corriger ne ko bul wax ni du ma wuy ci kon nga gis ni bii tamit ñëwati fenn rek mooy tax sénégalais yi mën a xam ndax moom nañ seen justice wala moomuñu ko kenn rek moom moo war a taxaw génnee sénégalais li ñuy wax naan yeewi sénégalais yi mooy président Macky Sall mooy war si bañ dara gars yi ñu ci war a suivre ñu suivre leen parce que Covid bi dafa metti woon jumaa yi dañ leen tëjoon kenn julliwul beneen bi si topp tamit mooy nit ñi seen liggéey yi yàqu na artistes yi gis nga am na ay ndimbal yu ñu leen jox seen liggéey yàqu woon na ci ñu bëree Covid bi gisuñu ci woon seen bopp léegi nag bu sénégalais yi doon dute naan lii dil la wala du dil politique la wala du politique ñu ñëw ba toll fii seen alal am ñoo xamante ni rapport bi nga xamante ni moo jóge Cour des comptes xam ni chaque kii instant dafay def vérifier bu baax a baax fiscalu Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo jiite woon ndax nan lañ ko gérer woon ñu ñëw gis ay ministres yi nga xamante ni ñoo ci nekkoon sénégalais bi nga xamante ni dañu jàppoon ne lii coono la métit la ñoom ndeke ñoom ñu ngi doon dil ci xaalis boobu nag loolu war na leer tey président de la république mu taxaw pour mbir moomu mu leer ci kanamu sénégalais beneen bi tamit opposition bi xeex bi tamit ñu gën a intelligent ci xeex bi buñ ko jàpp rek affaire bi xeexu opposition bi la mais xeexu askan bi yépp la parce que askan bi ñoo soxla mbiru Covid bi mu daal di leer ñi ci jalgati yoon lim leen war a teg sanctionné leen mu sanctionné leen waa macha allah tey moom andi nga lu am solo man li ma ci yokk moo di juste que ñi nga xamante ne ci santé laay nekk ba léegi ndax gis nañ ne ci Covid bi agent de santé yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci Covid bi di dugg ci biir fi nga xamante ne moom moo di ci biir maladie yi nga xamante ne dañoo Covid ñoom daanaka ñu ci bëri décédé nañ ci ñu ci bëri am nañ li nga xamante ne moom moo di maladie bi te dañoo waxoon ne tout au début que si su ma juumul que képp koo xamante ne da nga feebar rek dafa am ndàmpaay boo xamante ne dañ lay jox rawatina ñi nga xamante ne ñoo di agent de santé yi te gis nañ ne agent de santé yi dañoo souffrir bu baax a baax ci Covid bi boo tax na loolu nga xamante ne dañ leen ko doon laaj muy ndàmpaay yi mësuñu ko gis wala bu ñu waree gis tamit lu si mel ni par exemple 1 million da ngay gis dañ koy xaaj jox leen 150 000 ça veut dire que 850 000 yëpp daanaka day delluwaat si ñoom kon ñun tamit askan bi sonn boo xamante ne si Covid bi ki nga xamante ne moom moo di Sëñ Muntaxa lan la def dafa yëkkati enveloppe bu am solo joxe ko ngir Sénégal léegi nag xaalis bi nga xamante ne dañ koo jël pour réewu Sénégal pour que ñu mucc si li nga xamante ne moom moo di mbas bi fi amoon ñu jël ko lekk ko gratuitement nga yaakaar ne loolu tamit suñu justice waru cee am tamit benn taxawaay bu am solo boo xamante ne rek da ko cee war a def ba ñëpp gis ci seen bopp. waaw ba tey daam sénégalais fi mu toll nii ñoom ñooy xalaat beneen bi tamit mooy réew mi dafa nekk réew moo xamante ni tàmmuñu actualité ñu koy gérer mooy mbir mi mun nañ ko coow nii est-ce que gis nga benn sénégalais bu génn manifester kenn marche aussi kenn defu ci dara ñu ngi mel ni ñoom xamuñu sax li xew bëri na sax tuuti na ci sénégalais yi nga gis koo xamante ni mi ngi taxawee di waxtaane mbir mi kon problème bi daal fi mu toll nii kenn moo mën a yeewi askanu Sénégal muy président Macky Sall mooy mu joxe ordre gars yi ñu suivre leen ñu xam fan lay mujj parce que affaire wér-gu-yaram dafa nekk secteur boo xamante ni bëri na problème boo xamante ni jàppoon nañ sax Marie Khemesse Ngom bu remplacer Abdoulaye Diouf Sarr da nga gis ne affaire yi dina tane mais ba tey mi ngi gën a continuer di gën a pire aussi tamit lii tamit dina dëggalaat sama assistance docteur li ma waxoon tamit jàppoon ni moom affaire bi am na deal Covid bi am na deal nga gis ni boo analyser di nga gis ñu bëree da nga leen joxoon toor bëri woon na ci seen kuréel am na ñoo xam ne dañu jaaroon fii jaar fële kon nga gis ni mbir mi nga xamante ni lañ doon wax deal la ci Covid bi loolu moom moo commencé fait. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek mu nekkoon rubrique boobu nga xamante ni moom mooy
rubrique boobu nga xamante mooy parlons d'actualité ñu àndoon seeg ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé macha allah dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la wax tey suñu invité nag ñëw na ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek Café Weekend saa su nekk day am invité surprise ndaxte ci kanam tuuti ki nga xamante ni moom la ñuy dalal tey suñu plateau yaakaar naa bëri na liñ koy gis ak man ci waxtaan yi nga xamante ni faral nañ koy def ma ak moom ba tax na ci kanam tuuti di ngeen ko gis léegi-léegi si plateau bi ndaxte nekk na jeune bi nga xamante ni damay wax ni dafa dem ci zéro ñëw ba egg si benn dimension boo xamante ni actuellement ni yaa naa kenn doot ko présenté si Sénégal mais jaajëfal sama chroniqueur yi nga xamante ni ak sama chroniqueuse yi nga xamante ni tey ñoom laa bokkaloon plateau may wax rek sama réalisateur ñu dem xooli benn page de pub dugal nag suñu invité bi nga xamante ni tey moom mu ñëw fekk si Café Weekend léegi-léegi. Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales. L'Institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. waaw mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek retour sur le plateau comme ni ngeen ko xamee yéen a ngi seen émission Café Weekend comme ni ngeen ko xamee saa su nekk ñu ciy ànd ak ay ndaanaan tey nag damay am mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante ni damay am plaisir pour présenter ko ndaxte yàlla dafa def maa ngi moom dañoo yàgg ma xam ci carrière am lu bare mu nekk koo xamante ni doomu Pikine la nekk ki nga xamante ni également bu ñu xool jaar-jaaram dañuy wax exemple la ndaxte bi muy commencé xëy na mën naa wax ñu bëri gëmuñu ko woon mais gëm boppam moo tax mu egg fi mu egg si tey ndaxte bu ñu nee Sénégal bu ñu nee Aziz Dabala wala ñu wax fecc rek yaakaar naa kenn mënu tudd kenn tëb ko ci wala boog balaa ñoo tudd kenn mën nañu wax ne moom la ñuy njëkk a woo parce que kuy dem bay feccal ay Youssou Ndour ay Wally Seck ay Pape Diouf ñi nga xam te ne tey actuellement ni mën nañu wax ñoom ñooy les grands dans la musique sénégalaise tey yaakaar naa doo ko ci génnee ba tax na actuellement nii mi ngi def lu am solo ni ñuy def mbokk yi xarit nag comme ni ngeen ko xamee rek Café Weekend lañ wax dañuy bàyyi rek mu nuyoog internetu IM Télé ñuy seetaan su ko defee ñu wax dugg si waxtaan bi ndaxte moom xam ngeen ko nit la bi nga xamante ni bu fëlee rek ñëpp dañ koy xoolaat style moo demee noonu kon ni ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yëpp Aziz am naa mbégte bu baax a baax ci fekk bi ñu fekk si waat tey fii si IM Télé. waaw daam kontaan naa ci présentation bi maa ngi leen di nuyu waa plateau bi yëpp di sant di gërëm di kontaanaat bu baax ci li ma ñëw fii ci IM Télé parce que njëlbeen dafa garaaw. vraiment yow boo gisee sax ma lay fekk ba Kër Massar. jamono ji ñuy bëgg nit ñi xam ñu da ñu doon tàllal loxo. mbaye ngi dale kon yow dama lay sant di la gërëm vraiment nga doon grand bu baax boo xamante ne tubaar fakala yow cofos dara ci man quoi. da ngay dem sans mesure doo demee man demi mesure quoi vraiment. ma ñëw di nuyu sama ñaari xale yi jigéen yi jongo bi yi ma fi fekk nga xamante ne tarkaala maa ngi dégg sànq waxtaan bi am na niveau trop waaw parce que man damaa bëgg dialogue yàlla bu mu daaju nag damay déglu ndax tamit fii ak yaa ngi déglu rek di nga xam li ngay wax vraiment ak sama mag bi ma fi bàyyi muy jénn léegi moom it explication bi am na solo trop vraiment di ko nuyu di nuyu sama xarit bi tubarfakalla masha Allah di kontaan ci plateau bi di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu waa internet bi yëpp fépp fan si Aziz Dabala alliance Kels wala Leuz borom VIP Santé wala Kels soos borom série du man borom personnage yaa ngi nii toog di waxtaan ak yéen gars yi dara xewul di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année wax dëgg yàlla ku ne xam ne ñu ngi ci décembre di génn at bi di dugg ci 2023 mu nekk loo xamante ne wax dëgg yàlla dañ ciy ñaanal ñëpp di ñaan nag 2023 bii ñuy dugg incha allah mu nekk année bu dàq ci année yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam merci dame sama gars yi kon Aziz Ngok bu fekk am nga waaw salaamaaleykum daam maa ngi lay ziar xam naa ne nag vraiment kontaan la ñu am quoi mbégte bu jéggi dayo parce que Aziz moom yaakaar naa ne man ak moom xamante nañu ak manager am dëgg la donc yow gis nga nu mu demee comme li mu la ko waxee dafa yàgg nañ ko fekk caare Aziz di gis aussi liggéey bu rafet bu muy def génne woon fi benn single xam nga mu
doon Sénégal ñëpp di ko dégg fu nekk. donc di wax ne Aziz vraiment mbégte la ñu am di la gisaat ci plateau bi. mais aussi ñun dama seetlu benn affaire boo xamante ni dafa rare. ci surtout koo xamante ne day danse. parce que souvent bu dee da ngay fecc da ngay gis artiste boo xamante ne dafay gis sa talent da lay bëgg accaparer du bëgg keneen utiliser la. mais damay gis à chaque fois Aziz polyvalent la. fu ne nga koy seen des fois nga gis gaa am na benn jour moom ma romb nii mais maa ngi ko gis muy dox nii mais moo ngi ànd ak yeneen fecckat yoo xamante ni ci banlieue bi lañ dëkk. mais dama naan Aziz pourquoi mu am complicité pourquoi nga am complicité ak yeneen fecckat yi ak musiciens yi te loolu yomb ci aar bi ñu nekk. waaw wax dëgg yàlla frérot yow sa question am na solo trop vraiment waa xam nga aar moom affaire de noble la dafa nekk métier boo xamante ne métier noble la yow boo ci nekkee da nga war a fexe am ak ñëpp jàmm ak salaam parce que nit bu nekkee ci yoon warul créer boppam adversaire warul utal sa bopp sens interdit. man li ma dimbali mooy dama ànd ak ña ma war a àndal ñuy samay mag ku ci mel ni Pa Moussa Sonko Yabo président de l'association des danseurs et mbalax chorégraphes du Sénégal mag ji maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Papa Ndiaye Thiou bi waral li lépp sama idole di nuyu Oumou Sow Ndeye Guèye Djili Mbaye Fall Aïssata Cissé maa ngi nuyu Mondou Das Aïda Dada Koura Mbaye maa ngi nuyu Mondou Das ñooñu ñoo xàll yoon bi vraiment dugal ma tamit seen biir ma nekk xale mais dañ may bàyyi ak may dem ak samay xel damay xëccoog ñoom sax ñuy bàyyi bu ma jógee ci ñooñu sama génération yàlla def ñëpp am fi ma teg parce que tamit ku ne xam na ni ku boot bukki xaj mbaw la du ñàkk am na ñuy siisoog yooyu mais man maa utul sama bopp noonu man ku ma bëgg naa la ku ma bañ bëgg naa la l'essentiel am na lu yàlla may Aziz Dabala te maa ngi koy teg ci table bi te gars yi ñu ngi apprécier le reste amul problème mooy waral may dox ci mbedd bi dugg fu ma saf man may artiste boo xamante ne utaluma fenn sama bopp damay dox ci mbedd bi nu ma neexee ñii dañ may tere des fois sol caraxu duus ci mbedd dama koy sol parce que dama jàpp affaire bi métier la benn mbubb bu ñuy sol la mu nekk loo xamante ne métier bu riche la nag vraiment boo ci jénnee dañuy yaakaar ni mooy loolu mais man comme doomu banlieue la am na loo xam sama deret la damay dox ci mbedd bi damay kaf ak gars yi damay sol lu ma neex ci mbedd bi mais terewul personnage bi moom bu jénnee ci télé bi bu ñëlee kii moo la romboon da nga naan déedéet waaw parce que dama ciy dugg ba mu mat sëkk mais nag bu ma waree nekk Aziz Dabala simple Abdoul Aziz damay nekk Abdoul Aziz bu ginnaaw raay loolu la quoi. mais mu am loo xamante ni dañ koy gis parce que mën naa wax ne émission bi ñu mujjee def période boobu fecckat yi bëri woon na li ñu leen di tudd mais moment bii nii dañoo gis ni fecc bi dafa xaw a wàcc bu baax dafa xaw a wàcc bu baax a baax lan moo waral loolu parce que yaa ngi tudd ay Papa Ndiaye Thiou ay Pa Moussa Sonko ñëpp yaa ngi leen tudd mais bu ñu waxee dëgg moment bi ñoom ñëpp instant bi dañoo low lan moo waral fecc bi instant bi mu wàcc. xam nga métier moom boo ci nekk rek day màgg parce que tey plateau bi ñuy def ni ñaan nañ déwén ñu defee ko ci beneen anam avancement quoi nit boo toogee année bi jeex da ngay def sondage ci sa bopp xool fi nga jógee lan laa def ci année bi lii laa def mu delloo ma ginnaaw lii laa def ma jëmal ma kanam nga def sondage ci sa bopp jéem a yóbbu sa bopp ci beneen level loolu mooy avancement moo tax sénégalais yi di la naw moo waral Aziz Dabala ma loolu ma sauvé ci fecc loolu ma sauvé sax ci aar laa wax parce que chaque jour maa ngi xool nu ma gën a innové su ma participé ci série bii def fi kuluñ beneen série ma nekk fa bandi beneen série ma nekk fa reykatu nit comme du man bi nii ni ma fa nekkee ku soxor affaire yooyu noonu te tamit dama ciy sant Aliou Ndiaye Pikini production parce que des fois day bindi film ma ne ko gannaaw bi yoon moom bu ma def ay kuluñ nit ñi di ma reeg yooyu def ma ku soxor ñëpp bañ ma dama bëgg a def wane beneen personnage maa ngi koy nuyu Aliou Ndiaye Pikini production maa ngi leen nuyu waa label bi yëpp madame Ndiaye loolu la jàng la rek jàng la léegi ñun nag suñu génération dañoo bëgg télé ba mu ëpp quoi dañoo bëgg a siiw dañoo bëgg nit ñi di ñu tudd ba tax na ñun jàngatuñu fecc quoi fecc moom boo xoolee boo ko jàngee di nga fi yàgg parce que talent bi moom feeg mu ngi fere da nga fiy nekk mais boo jiitalee tey ji succès wala ngay jiite jénn ci télé bi ak TikTok yeeg yooyu noonu yow doo tal jàng te ñun wax dëgg yàlla bañ ciy door di mbapat dañ doon dem ci saal yi du ñu am paas di dox ba ay kaas ba di dox ba ay Cambérène di dox fu ne di dem ndax lan jàng aar di dem Sorano di bokk ci édition yi ndax lan jàng aar préparer suñu avenir mooy waral Aziz Dabala sax boo tuddee mag ñi Aziz Dabala nga ciy teg ci sama génération parce que tëdduma di nelaw quoi mais boo gisee nag sama génération déggatoo ci kenn ñooñu moom fa mu nekkoon ña nga fa tur yaa ngi fi mais amatuñu jot. comme mais léegi déggatuñu leen Aziz Dabala mais léegi Aziz Dabala rek la ñuy dégg déggatuñu leen. amatuñu jot sax ñoom di taxaw di feccal kenn clip Pa Moussa da ngay xool clip yi mujjee génn yëpp waa Wato Sita ay doomam ñoom ñoo ko def des fois nga gis ay doomu Papa Ndiaye def ko des fois nga gis Aziz Dabala def benn sélection man nag ñëpp yaa ngi koy wax bu am solo da nga may gis may ànd ak ay boy jeune talent ñooñu samay collègue de travail laa leen jàppee succès bi tur bi yooyu yëpp dama koy pousse ndax maay feccandoog ñoom ci salle ba léegi ñooñu noonu tey ji boo ubéré sa bopp war a def benn clip def chorégraphe doo am problème fecckat
man rek seul ngay woo Aziz Dabala mu jëndal la 50 danseurs aju Ouzang may dégg ci télé laa nekk maa koy defal casting man lay àndal fu muy dem ba ci bi muy répétition démbam bi assisté wu ma mais maa casting fecckat yi man la ne damaa soxla tant de danseurs ma jël Kumba Gawlo Seck maa ngi koy nuyu la grande diva sama yaay sama xarit moom it am naa fa part bu rëy ci cadre danse képp ku taxaw ci seenam boobu Aziz Dabala ngay woo parce que damaa maase ak sama génération amoo tur rek beddi leen quoi parce que tamit buñ la nee Aziz am na ñeneen ci ginnaaw Aziz ñoo xamante ne ñoo tax ñu ne Aziz. ñooñu da nga leen koy delloo ñooñu li ñu am ci yow xam nga lan du xaalis de reconnaissant. di ànd ak ñoom ci mbedd bi di dox ak ñoom ci mbedd bi di jaxasoo ak ñoom loolu la ñu soxla ci yow du xaalis bi quoi. man looloo tax su ma soxla woon 50 danseurs dama koy am. loolu la. Carla jaajëf. Aziz man dama bëggoon a xam tey jii nii ak fecc bi toll nañ foo xam ni léegi réseaux sociaux yi dafa suul ñu bëri te nit yi tey jii nii duñu gis nit ne xaaxa tey jii nii ma dem ci Aziz parce que li muy def daf ko mën non dañuy xool kii dugal naa tey benn fecc ci TikTok bi rek nit yi commencé di wax léegi nit yi di ma woo xoolatuñu Aziz ban parcours la am wala tey jii ni jeune bu bëgg a percer man de naa dem jege Aziz parce que mën na li muy def mais réseaux sociaux yi dama gis ne dafa commencé di suul lu bëri te léegi yéen seen côté loolu nan ngeen di ko dundee ak lan ban conseil nga mën a jox tey nit yi si loolu. waaw man moom li ma ciy waxaat mooy xam nga àddina moom dafa yor tànkam di dox am na ay jamono TikTok amul amoon na ay jamono Instagram amul amoon na ay jamono ay WhatsApp amul. ni muy doxee ci noonu loolu lay infecté liggéey yëpp. tey seen liggéey bi ngeen nekk am na koo xamante ne jàng ko. dafa jonga ma mel ni mu war a mel rek forcé ba ñu teg ko plateau mu wax. noonu la infecté liggéey yëpp mais yow boo bëggee métier yow en tant que personne balaa ngaa tax ci télé bi bu nekkee bëgg nga ko man li ma lay conseillé mooy nga jàng ko bu ñu la tegee ci plateau boobu nga mën faa yàgg parce que la teg ci plateau bi tamit bëgg na bu la fa tegee nga wane fa talent. parce que loo rafet te waxul dugg ci bopp nit ñi gars yi dañuy zappé ndax Sénégal yi léegi dofatuñu vraiment wax dëgg yàlla noonu la infecté fecc bi muy ci TikTok ak yooyu yëpp mais nag duñu blâmer kenn tey jii fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp yaa ngi naan dañuy gis kenn ci TikTok bi ñëw woo ko feccal ma clip wala defal ma nangam ak nangam tey jii nii ñooñu def ci TikTok bi noonu ñoo ñëpp samay doom lañ tey jii ñooñu ñëpp ñoo nekk ci ginnaaw Aziz Dabala fu ma leen wax dem leen fa ñu dem leen fa ñu ngi jàng aar mais am na ñoo xamante ne nag moom wax dëgg yàlla gis nga Aziz Dabala moom moo jàng aar Aziz Dabala aar mooy métier am Aziz Dabala tey bu soxla woon 50 danseurs dina ko am léegi bu ñëwee ci Aziz Dabala métier bi lay valoriser laay njëkk valoriser déjà moo tax condition yi am nu muy demee ba bëggee lu yomb da ngay wër ci mbedd bi te ñu waruñu télé bi quoi vraiment ba ñu waree xam xam nañ ñu ba ñu waree marqué suñu empreinte def nañ ko ba ñu waree bokk cour des grands bokk nañ cour des grands kon jamono jii nii tey ku bëgg lu baax da nga bëgg qualité ak quantité boo ñëwee ci Aziz Dabala dina la defal casting wala mu feccal la loolu du problème mais tey bu nekkee da nga bëgg lu yomb parce que image dafa garaaw man fi ma koy njëkk a teg mooy yow artiste bi boo ñëwee da nga naan ma Aziz li ma financé dafa bëy nangam ak nangam clip bi ma ne la mais imagine yow nga togg sa ceeb boobu neex waxuma la togg bari mais ba nga togg di créer plat bi rek dafa metti ñi ñaa ngi nelaw nga togg ko ba mu ñor nga war koo teg ci plate en or dem fekk benn plate boo xamante ne mooy la nga yàq ko fa ku koy lekk te clip mooy jaay morceau clip day rey morceau du koy yéegal est-ce que comprendre nga kon sama mbokk waykat yi sax laay wax ñuy xalaat tamit ci loolu quoi vraiment ñuy xalaat xam ne loo gis daa am ko moom bu ñu bëggee affaire yi di am niveau nañ ko teg fa mu nekkoon tey jii nag terewuñu jël kenn ci mbedd bi ku mu neex yaay fay bu la neexee nga jël kenn ci mbedd bi na koy feccal ma clip mais xam nga la dàq ci clip bi di daw ay année te kenn du ci doyal loolu dafa baax boo fekkee koo xam dafa late boo ko fekkee TikTok ma nga fa di cëppi-cëppi nga dugg Instagram ma nga fa di cëppi-cëppi nga dugg ci plateforme yëpp kooku bu nekkee ni nga war a koo soxla ci sa image yow parce que ma nga dafa late da ngay seet ki toog jàpp ñàmburam ba pare du am qualité ñëpp jox ko bopp nga ne ko kaa ñu liggéey bu indil la qualité ak quantité loolu la Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalalaat ci sa plateau ndax plateau bi comme ni ko daam waxee rek miin nañ la ci macha allah nga nekk disponible aussi man nag damay ñëw ci li nga wax sànq dégg naa ci say kàddu nee nga ñoom Ndeye Gueye ñoom Oumou Sow
muy ki nga xamante ne mooy la diva di Coumba Gawlo di sama idole moom dama ko bëgg lool. ñu gis ne tamit li Salam wax na ko sànq daanaka da nga wàccee sa bopp. si sa wàccee bopp boobu noonu tamit gis nañ ne am na sa ami de longue date koo xamante ne daanaka yéen da ngeen doon ànd. dañ leen doon gis ensemble muy ki nga xamante ne moom moo di Balla Ndiaye. lan nga lu mën a expliquer si sa digganteeg Balla ba léegi nekkatoo leen ensemble. Balla moo ma tuddee doom sama xarit bu baax ndeysaan boroom Qatar sama xarit moo ma tuddee doom Balla doon ko baax vraiment bëgg ma lool sax vraiment sama papa bi mu gaañoo fa la nekk ak man ba dëj bi jeex tàkk barki démb avant moo dem Qatar ñu ngi doon tourneel benn artiste ki Nabou yaa daan dañ koy tourneel ndeysaan ñu waxtaan lu yàgg mu doon ko baax ku ñàkk ki ñaan waaw mais nag xam nga àddina dafay dox te ku ci nekk da ngaa ñaan yàlla tamit yor sa yëf bopp vraiment ku ne da ngaa ñaan yor sa yëf bopp wax dëgg yàlla te moom wax dëgg mën na fecc daa ko ma ko fecc de est-ce que man de Balla daf ma doon dimbali ci monté waay parce que man niveau sama niveau man fi may xalaatee Balla fa lay xalaatee mooy waral des fois bu dekkee sama côté damay bëgg parce que dafa mën a fecc te benn moom des fois day monté loolu dama naan ko dafa métti du ma ko fecc waaw vraiment mu nekkoon ku baax ci man lool ba léegi nii ñu ngi déggante mais dara amul Balla il est temps mu yor yëfu boppam il est temps mu diriger il est temps mu yor compagnie am moom it daal di doxal terewul Aziz Dabala comme man sax su dul dara fecc mi sax teral nga ma fiy gis maa ngi gis série yi maa ngi ci yeneen ak yeneen ak yeneen. maanaam ça veut dire que yéen jotewoo leen dara amul dara loo xamante ne rek moom moo war a mën a tax ngeen séparé wu dafa da ngeen a war a séparé wu rek ngeen séparé wu ku nekk ber sa daara. non parce que man du séparation sax parce que man damay casting tey jii boo ma woowee tey ci yenn clip nii ma gis teg déglu morceau bi dégg Balla xam ne lii Balla ko mën a danse dama koy woo na ko Balla kaay lii sa bagage la xalaat naa la ci mu ñëw quoi moo tax man moom dàqalu ko waag benn fecckat ñëpp samay xarit lañ ba ci Balla moom kenn du moom yàlla na yàlla def jàmm. mais mu am loo xamante ni Aziz xam naa sénégalais yu bëri commencé woon nañ la ci gis ndànk-ndànk mooy dañoo jékki-jékki gis Aziz Dabala dugg ci way. parce que bi ñu gisee Aziz Dabala dugg ci way c'est que nit ñu bëri dañ ne non mais kii fit bi mu yor moom fan la ko jëlee parce que Aziz Dabala fecc na ñu jóge ci fecc ñu jéjee gis Aziz Dabala nekk acteur léegi jóge nañ foofu gis Aziz Dabala di way c'est que fit boobu gars yi dañ ne Aziz Dabala fit boobu mu am fan la ko jëlee ba tax na moom buñ ne bu duggee fii ba nit ñi xam ko fi mu teg foofu loolu nag dugaat feneen ba nit ñi xam mu dugaat feneen variété boobu lan moo la ko may. mooy li ma leen wax sànq rek ci nga àddina boo ci nekkee nit dafay sondage boppam xaalis baax na trop mais di utiliser sa xel da ciy baax. man damay utiliser sama xel lu bëri bi may def VIP sañ di waaj pare tournage maa ngi nuyu waa VIP sañ ñëpp ñoom Bindu Thiam Daba Ndiaye Fatou Bousso maa ngi leen di béggee Moussa Dieng bébé Dieyna maa ngi nuyu équipe ba ñoom Trésege di nuyu ñëpp bi ñuy waaj a jeexal laa tëdd nii ci néeg bii nii ci salle bi parce que VIP sañ dëkk nañ 2 ans ñun 2 ans lañ tourné film boobu ñaari at kenn ñibbiwul sa kër chaque weekend ngay ñibbi ñoo dëkkoon benn effet bi nekk famille ñuy waaj a ñibbi nag di pare léegi ma tëdd nii ni ma tëdd ci canapé bi di toj Bindu Thiam da ko Bindu fu mu toll liggéey dëkk bi toj na ndax lëz xaaral tax sénégalais yi moom xaaral rek est-ce que du ma way ñu may ree ci salle bi yow sa bat bu naqare bii ñu commencé di ma kaajoo xamoo dara Fatou bu sa jóge fële dama jaay ndeysaan ma leen dinaa way de te yéen ñii laay way gëmuñu ma léegi fi may tëddee noonu ndeysaan di xalaat loolu am sama benn xarit bu ñu naan ma dagg bind benn texte ndeysaan jox ma texte bi ma liir ko ne ko yow dafa mel ni yàlla la yónni de da nga doon bëgg a def dara ndax man damay bëgg di impressionner sénégalais yi chaque jour man genre boobu laa man chaque jour fa ma dul xaar damay bëgg di fa ñëw mu fa tegee sama tànk di nga gis qualité vraiment mu nekkoon liggéey boo xamante ne man maa toog ba mu neex ma ne way fecc naa maa ngi ci cinéma yi non il faut ma way pour wane ni man professionnel la mais bi nga ñëwee si Mbaye si boppam sa ménageur. waaw Mbaye bi mu lay ménager fecc la ménager. waaw ak comme acteur. waaw bi nga ñëwee ne ko moom si boppam man dama bëgg a way moom loolu nan la ko waxee est-ce que reetaanu la. xam nga jamono jooju fii VIP sañ moo doon daw léegi man dëkk bi yëpp kaay lañ ma jàppee ak Mike na temps VIP sañ lës ak reetaanam boo def ay affaire ak yooyu léegi ñëpp Mike lañ ma jàppee jamono jooju kenn jëleewu samay yëf au sérieux quoi vraiment ba ci ñoom ñëpp mais dama leen wax damay way bi ma demee studio ko sax mais Mbaye nan nga demee ak Mbaye man c'est que loolu laa bëgg a xam quoi parce que ki lay ménager nga ñëw ne ko man dama bëgg a way moom nu mu demee moom ba xam naa ko moom dama ko bett quoi dama ko bettee mooy dama ko nëbb affaire yi di waxee mag damaa demoon studio bi gars yi li ngeen def studio ba yéene ba maa ngi togg ba xam naa ne moom bu ko déggee day daw man loolu leer na ba ma koy off daawul ñëw studio ma koy off di ànd ak ñi ma war a àndal rek mais bi mu njëkkee déglu moom ba mu njëkkee def silence d'écoute déglu dafa daw dafa ne est-ce que kii yow la ma ne ko man la waaw parce que man surtout dara dama arrangé ay morceaux fii moo tax bëgguma sax tudd turu morceaux yi mais morceaux yi def it ci élection yi passé benn bi ñëpp doon utiliser sama salle lañ ko créé
maag artiste bi ko way di jóge soirée toog ci buntu kër gi fajar di lekk suñuy di ndekki gardien bi Baye Fall sama suñu gardien kër mu ngi naan yeneen ñi tànkal sax du ma sax tudd tur nag mais loolu sama saal lañ toog nii dama ne ko pourtant lañ joué soirée tey jii bëgg naa ñu def lii quoi mu ne ma xaama créer ko texte mu créer texte bi ma jàppal ko gaam di tëgg mu dem 2 jours mu def morceau mu téye déggoo ma de du ma fi ne nag du tudd tur ak yeneen damay arrangé ay morceau bu ma duggee man maa nekk fecckat boo xamante ne artiste bi balaa moo génne daf may woon ma kaa nga déglu man du benn artiste du ñaari artiste du ñetti artiste fii si Sénégal damay ñëw déglu ne la dindal lii dugalal lii dindi bu baaxee man a ay ca na neex waaw parce que ñoom ñëpp xam nañ ne man nekkuma benn artiste bu nekk ci benn corps dama sot te tamit yàlla def na ci man ci cadre danse musicalement dama ko nengeñ quoi lu ma ci bëgg a def dama koy def. mbokk yi si wàllu danse boobu mu wax musicalement moo tax am na li nga xamante ni moom lay préparé le 6 ak le 7 janvier incha allah ñu dem xooli page de pub boobu dellusiwaat fii suñu plateau café. Attention, attention, Aziz Dabala, le danseur du peuple, ki nga xam ne bu sàllee ko ñëpp bëgg ñëpp kontaan, ki nga xam ni mooy feccal artiste yëpp yaatu mën fecc ñëpp bëgg ko mooy organiser 48 heures de Pikine maanaam sargal Pikine mbokk yi rax ci dolli dañuy ngénte li nga xam ne mooy di Africa Dabala Dance Company jàppal tat yaa ngoog le 6 dañuy def sabar su rëy foofu ci Esplanade centre commercial marché Waranka à partir de 18 heures semi nocturne ma ne waaw le 7 lan mooy xew mu ne ma Big Taf damay def raxas su rëy ma ne ko waa Aziz ñan ñooy parrain yi monsieur Abdoulaye Timbo maire de la ville de Pikine monsieur Laye Diop maire de la commune de Guinaw Rail Sud et honorable député monsieur le ministre Issakha Diop maire de la commune de Pikine Est monsieur Amadou Diarra maire de la commune de Pikine Nord monsieur Mamadou Gueye maire de la commune de Djidé Thiaroye Kao président AS Pikine monsieur Valdiodio Ndiaye maire de la commune de Guinaw Rail Nord monsieur Mamadou Gueye coordonnateur national des jeunes leaders Yessal président Modou Diagne Fada et Aïdara coordonnateur département de Keur Massar Ba Moussa Sonko président de l'association des danseurs et mbalax chorégraphie du Sénégal Alassane Mbaye le griot du VIP Khadim Istanbul Pape Medina États-Unis Ibrahima Pakala États-Unis Isma Diongo Couture monsieur Doudou Ndiaye Fashion Malik Couture Ndiaye 6 président directeur général Dakar Sport ma ne ko Aziz ñan ñooy marraine yi mu ne ma marraine yi maa ngi koy jox ki nga moo di Mame Diarra Fam honorable député l'incontournable la dame de fer ki nga xam ni ñëpp ko bëgg biir Pikine ma ne ko ak kana mu ne ma Sabel Dieng la chanteuse Daba Ndiaye VIP sañse Néné borom série Doumane soxna Bator famille sénégalaise Mami Kane Khalifa borom Paris Adam Senghor Ken Gawlo Kadjadio borom Sen Lembel Ndey Daba Thior ak ki nga xam ne moo di Kiné Fall Ramamou Serigne Saliou Oli ma ne ko Aziz Dabala l'incontournable ñooy sargal mu ne maa ngi sargal ki nga xam ne moo di Aminata Niang alias maire saful ñeex kii la Pikine bëgg kii la Pikine fonk kii la Pikine jox loxo ndax dimbal bi muy dimbali nit ñi ndax social bi muy def ma ne ko ak kan madame Djeba Niang monsieur Biraley directeur centre commercial marché Waranka ma ne ko ñan ñooy artiste invité yi mu ne ma Big Taf man artiste yëpp laa bëgg waaye woo naa ñëpp waaye ñii ki nga xam ne moo di Pagaye Mbaye Samba Diarra Mbaye Tarba Mbaye Adjousa Pama Dieng Momo Dieng El Hadj Keita Sidi Diop kon mbokk yi jàpp leen date bangook le 6 sabar su ma ne ko le 7 nag mu ne ma raxas su rëy pour toute information vous pouvez appeler sur 77 269 14 66 wala 77 035 84 01 ma ne ko Aziz kan moo koy tëgg mu ne ma le grand tambour major Djibi Gueye mooy tëgg sabar su rëy soos waa Aziz lii woo gulaab suusal mayaat na ko ma xool lii woo gulaab suusal Fatou Bousso yëngul lii woo gulaab suusal retour sur le plateau mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek yéen a ngi seen émission café weekend tey nag macha allah ñu fi dalal Yarna ki nga xamante ni mën nañu wax ni waxuma ko nag nit ñee ko wax moo dàq fecc ci Sénégal ndaxte actuellement ne bu ñu xoolee clip yi nga xamante ni ñooy daw Sénégal yëpp yàlla dogal na moom moo koy fecc te loolu dara maye ko lu dul talam ngay préparer loo xamante ni actuellement ne damay wax képp koo xamante ni doomu banlieue la comme ni ñu seetaanee léegi pub bi mi ngi koy préparer nga fësine sargal képp koo xamante ni doomu Pikine la képp koo xamante ni doomu banlieue la. waa daam kontaan naa loolu tamit ci publicité bi ngeen jàllale noonu macha allah vraiment ndax lii rek jàpp ci combat bi la fii yëpp ci banlieue bi la bokk. du Pikine kese fii yëpp ci banlieue bi la bokk ba tax ñu nekk ay doomu banlieue fu ñu taxaw toog mel nañu war a mel. ñooñu ñu toog bu ñu leen waxee ginnaaw raay lañ jógee dañ naan c'est pas vrai parce que tamit am na loo xamante ne étiquette bu ñu tappal. ñu judd fekk ko fi. muy affaire de banditisme affaire de agressé affaire yooyu noonu. léegi en tant que doomu banlieue moom Aziz Dabala toog na xool xalaat teg si tamit chaque année waa Pikine dañ ba naan Aziz yow mosoo ñëw indil benn artiste mosoo fee def dara
man nag ren ma ne dama koy def mais du doon ci biir décembre bi comme damay jàpp dañ koy yóbbu ba janvier muy le 7 janvier le 8 janvier bi 48 heures de Pikine wax dëgg yàlla ma ci waa Pikine gépp wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ne 2 jours la le 8 ak le 7 centre commercial Marsa Waranka bi lay amee ci esplanade bi képp kuy artiste nga di nga ko fa gis moom parce que liggéey nag ñëpp te balaa maa def benn annonce waxtaan naa ci ak ñi ma ci war a waxtaan dem naa ci ci ma ci war a dem artistes yi war a ñëw ñëpp soxla nañ ma ciy nuyu sama xarit Tarba Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom it sonn na ci événement bi ñoom Sabel Dieng muy Daba Ndiaye Fatou Bousso ñu Bintu Thiam xale yi boobu ba léegi ñu ngi takku ba dëgër di xam nag Pikine moom boo bëggee dégg dëgg xaw ma nag nu muy demee mais di ngeen gis lu yéeme la 7 le 8 di ngeen gis lu yéeme parce que tamit boo nekkee doomu banlieue yàlla am fu mu la teg ngay porte de voix day baax des fois yow nga dellu ginnaaw ne ñii doon jàppale xaama may leen benn bis indi leen artistes yu mag yi foofu looloo tax ñu créé le 7 ak le 8 muy nekk 48 heures de Pikine muy sabar. le 6 le 7 wala le 7 ak le 8. le 6 le 7. le 6 le 7 waaw le 6 le 7 la incha allah parce que le 7 le 8 la woon mais dañoo xool ak temps bi. ñu ne nañ ko wàccee def ko vendredi samedi muy le 6 ak le 7 mais le 7 le 8 la woon vraiment. léegi nag waa Pikine ne ma du jénn Pikine parce que bëggoon nañ def le 7 bi sax raxas bi Almadies mais dañ ma ne comme 48 heures de Pikine la. nañ ko defee biir lépp biir Pikine waa Pikine gis ci seen bopp. daam loolu daal moo nekk concept bi ñëw bégal waa Pikine ñi nga xamante ne maa doon lekk seen 100 francs seen 200 si njënteeg tànn biir yi ñoom laa bëgg a indil ay ndaanaan. ndax ginnaaw raay bi fa benn pantre nekkee sax fa laay recevoir man samay ndaanaan ndax nag lebal naa leen ko quoi vraiment. kon mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax ginnaaw raay bu fa ay pantre nekkee sax fa laay recevoir samay ndaanaan mu nekk kàddu boo xamante ni yaar naa kàddu de fierté la ndaxte loolu day firnde ni rek ak li ma yàlla mën a defal si àdduna rek aw ma fenn fudul fi ma dëkk te yaa naa nekk na kàddu boo xamante ni kàddu bi ñuy nawee doomu aadama la ndaxte nit li ndongoloo daan wax lu mu guddi Pikine laay fanaan yi mu nekk kàddu boo xamante ni yaa naa képp ku nekkoon doom Pikine rek kàddu boobu dala doon tuuse ndaxte nit mënoo am fu gën a rëy fi nga juddoo kon moom it dañ koy wax rek yàlla may ko gudd fan ndaxte banlieue dafa am ci moom yaakaar banlieue dañ koy ndamoo banlieue dañ koy sagoo ndaxte tey doomu banlieue bu gisee ki dëkk banlieue bu gisee doomu banlieue rek egg benn stade bi rek yaa naa fierté la ñuy am te moom yaa naa fierté banlieue la kon Véro dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la wax ma bàyyi rek bu fekkee am nga lool si sànni nga joxaale sa mot de la fin. ñu ci kontaan bu baax a baax les 48 heures de Pikine macha allah comme ni nga ko waxee sànq nit ki fu nga xamante ne foofu la fekk baax tey jii bu demee boo am réussite daf leen a war a gestu ça veut dire que yow ñi nga xamante ne ñoom nga defandoo lépp. fu mu nekk nii bàyyiwoo leen ginnaaw ñu ngi la siy félicité bu baax a baax di xam ne da nga am reconnaissant bu baax a baax waaye foofu lay jaaree rek tàggatoog mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan si IM Télé TV di leen di wax ne nag comme ni ma koy defee saa su nekk daam la santé d'abord ci la ñuy waxtaanee saa su nekk chaque jour dinaa leen andil benn thème bu bees bu xamante ne rek si santé lay nekk sur Café Weekend Dabala Aziz Dabala ñuy wax ne rek sa kii googu noonu 48 boobu incha allah waa IM Télé diñ ci taxawaay bu am solo boo xamante ne rek dinañ ci ñëw bu soobee yàlla incha allah kon nag may remercier bu baax a baax sama rakk sama xarit muy Ndeye Marème bi nga xamante ne moo jaar si habillement bi tey may remercier ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu waa Kër Massar rek di leen di wax ne maa ngi leen di wax ba beneen yoon incha allah ak beneen rubrique santé. maa ngi leen di wax mi ngi tàggu waa Kër Massar di leen wax ba beneen yoon ak seen rubrique santé bi nga xamante ni saa su nekk fës na see ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy internetu IM Télé waaye bu mu ñëw rek si Carla ma bàyyi la rek bu fekkee am nga loo koy wax ak sa mot de la fin. waaw maa ngi kontaan bu baax parce que Aziz tey dafa nekk nit ki nga xam ne idole la ci jeunes yi parce que tey jii ni gëm sa bopp xam ki nga doon xam fi nga jóge dafa baax ci nit te parce que tey jii ni wane na ko nee na même fi mu dëkk bu doon pantre la foofu lay recevoir ay nit te jeunesse bi tey jii ni li ñu manqué mooy ngor te ngor lu baax la ci nit franchement parler kontaan nañ ci lool te si sa 48 heures incha allah dinañ la taxaw dinañ la jàppale ak suñu partenaire Bébé Taye Elite Santé ak EBS
en tout cas kontaan naa maa ngi souhaiter aussi joyeux Noël toute la communauté chrétienne te maa ngi souhaiter joyeux anniversaire aussi sama rakk ji di Papa Camara franchement dundal wéral en tout cas kontaan naa tey jii nii ma teew fii ci plateau bi ak yéen Aziz yaa sa bis bi yàlla nga ci egg ak jàmm nga am ci lu kawe sa njort en tout cas merci beaucoup. kon mbokk yi xarit yi gis ngeen na mu nekkoon la mi ñoon ñu koy wax Carla macha allah saa su nekk muy fas yéene ànd ak ñun ci suñu partenaires yooyu nga xamante ne moom mooy Elite Santé ak Bébétail ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa EBS nga xamante ne ñoom ñoo ñuy accompagner saa su nekk ak fu ñu mënti dem ñoom ñoo ñuy accompagner di wax nag Moussa Sow nag bëgg nañ nag nga accompagner nag Aziz Dabala ci bis bi parce que dina si am solo loolu dina si am solo lool ndaxte Aziz daam la Lil ñu bàyyi la rek bu fekkee am nga kàddu yi nga xamante ne da nga koy jox ak sa mot de la fin xam naa hip hop constat tey andiwuñu ko parce que temps bee xat mais bu fekkee am nga loo si mën a résumé rek nga kii àllee kii waaw si pour appuyer foofu tuuti quoi ci côté hip hop constat bi donc du coup xam nga jamono bi yëpp Nit Doff aussi moo ngi génn ci réseaux sociaux yi di wax te vraiment gars yi gis nañ ne xam nga show of the year bi dañ ko annulé mu metti Sénégalais yëpp xam nga presque rapport yu bëri yu waroon dem participer ci événement bi génn def vidéo di mastaw xam nga Nit Doff donc di wax kii la xam nga yoon yemul ci benn parce que tamit artiste tamit boo demee ba dugg ci côté politique rek foog mu impacté tuuti ci sa carrière musicale donc di wax peut-être à la prochaine incha allah nañ ci gën a andi ay leeral yu gën a wóor donc lenn rek laa am lu may wax mooy que ni est-ce que parce que kii dama ko xam quoi vraiment dama ko xam donc manager am dañuy wax lu bari mais xam naa ni manager am capacité bi mu am ak potentialité bi mu am xam naa ne fi mu ko jëmee bu gëmee loolu dëgg day dem parce que man Aziz tout récemment concert u Pagaye Mbaye bi maa ngi woon foofu j'étais là-bas te gisoon naa aussi ci quelques vidéos nga nekkoon ci orchestre bi doon leen jàppale ci pas de danse yi donc yooyu yëpp gisoon naa ko mais dama toog ak ku tudd Petit Mboup vraiment ñu waxtaan man ak moom te li ma gis ci Petit Mboup gëm naa ne mën nga ko am ci diaspora bi parce que Petit Mboup dama koy gis muy dem Norvège whatever di dem ay festival yu mag di jàngal ay tubaab danse waaye not Aziz Dabala dem ba yàlla may ko mu am orchestre boo xam te ne au niveau international la des Américains des Français partout ñuy ñëw di ñëw nga leen di jàngal pas de danse ngay ñëw aussi Sénégal di leen wan lan mooy culture Sénégal lan mooy culture tamit fecc ci côté Sénégal bu ko defee tamit loolu dama la koy suggérer nga xalaat ci bu baax xam ne one day loolu war na mën a nekk donc daam vraiment kontaan nañu bu baax ci émission bi émission bu neex ngay def peut-être nag Sénégalais yi ci kanam la ñuy comprendre lan mooy café weekend donc di wax gars yi xam nga dañ gën a scotché wu ci émission bi di wax gars yi tamit dañ dem gën a flow chaîne IM Télé parce que yemul ci ay café weekend rek like am na yeneen yu ñëw ay série xam nga ak ay yeneen donc di chapeau à monsieur Sow aussi di wax ne vraiment jàpp na ci événement bi bu baax jàpp na ci affaire yi di waxaat ak aussi tamit ne jàpp na bit Aziz Dabala ci événement bi parce que képp kuy sargal dëkkam goxam tey bu loo neexoon mu dem titre beneen gox parce que tamit artistes yi vraiment gars yi dañ leen di sànni xeer chaque jour mais gis nga artistes yi dafa am ñoo xamante ni bu ñu jekkoo dañuy baale te Aziz dafa jekku baale moo tax mu delluwaat Pikine parce que lu mu métti am na ñu ko doon xalaat foofu noonu mais xoolu ci ñooñu dafa xool même bu dee 5 personnes ñoo ko fa bëgg mu delluwaat foofu trophée bi di wax gars yi one love is your boy Islam 26 video got yow Kër Baaw gang ay mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy l'Islam macha allah da ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko xam naa internautes yi wax na ko léegi ñu ngi doon xaar hip hop constat mais tey xëy na peut-être temps moo ñu ko mayul mais prochainement incha allah dinañ ci gën a développé ci kaw Nit Doff Aziz dégg nga kàddu yi nga xamante ni yëpp moo fi ruus ak li nga xamante ni moom ngay waajal ak sa maison de production bi nga xamante ni moom nga yor nga war ko gën a valoriser bëgg nañ nga gën a expliquer ñi nga xamante ñoom ñooy internautes yi nga joxewaale sa mot de la fin. waaw kontaan rek sant yàlla bu baax a baax kontaan naa sant yàlla bu baax waaw parce que lii dafa neex trop man lii rek laa xam wax dëgg yàlla ambiance parce que ñun ñi ñëpp ay collègues lañ barki Seydina Mouhamed billaahi dama kontaan ci plateau bii nii parce que ñoom dañoo baax di wax ci Aziz Dabala rek mais di xam nañ ni man mi benn koo xamante ne laa benn baal yàlla buy góorgóorlu rek mais li ngeen fi wax yëpp ci yéen la nekk di leen xamal ne rek yàlla na yàlla def jàmm maa ngi leen di xaar nag ci bis ba incha allah ndax IM Télé maag ñoom dañoo yàgg moo tax ma ne la daam yow boo ma soxlaa damay déplacé wu ñëw barki Seydina Mouhamed yàlla na yàlla def jàmm yàlla na yàlla def télé bi kii bi ñu nekk ni plateau bi gars yi di ko suivre te nag gars yi képp ko bëgg Aziz Dabala del jàpp IM Télé barki Seydina Mouhamed day bomb man du ma ñëw ci lu demi mesure man ci lu baax rek laay ñëw ci qualité quantité rek tàppale lépp lu ngeen gis ci internet bi qualité quantité kon IM Télé jox leen ko bopp gars yi te xam ne Aziz Dabala événement am
ñii laa ciy àndal dafay ñëw nag bëri nañ mais ñii damaa bokk ci ñoom moo tax muy daam mi macha allah kontaan naa yàlla na yàlla def jàmm waaye nag combat boo ci jubee daam ñu lay jàppale am ñoo xamante ne wax dëgg yàlla jël leen lii nag anañ baa ñu ngi koy jël li may wax ni voilà waaw ñu ngi koy jël leen lii waaw parce que combat bi dafa nekk loo xamante ne maa doon dem ak sama propre moyen vraiment may nuyu sama benn grand boo xamante ne moo bindu concept bi muy grand Max yor Max production kooku bindoon concept bi mais yàlla def na ne fu mu toll nii continue ñu job bi parce que moom daa am ci lu mu nekk jàpp ba tax na man Leuz borom VIP Santé ak l'Africa Dabala Dance nga xamante mooy sama compagnie ñooy def événement bi muy sargal Pikine gars yi ma ànd ceeg nag sunu maire Ablaye Timbo maa ngi koy nuyu baax trop sama papa Abdoulaye Timbo yàlla na la yàlla defal jàmm gis naa li nga def ni nga yàggee jàpp ci Aziz Dabala Isaaxa Diop ministre maa ngi koy nuyu bu baax Laye Diop maire maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mame Diarra Fam sama yaay koo koy ginnaaw raay baa xam nga ne ginnaaw raay ñii ñëpp di nga leen fa fekk waaw parce que ñoom ñoo ma yar man sama passeport ministre Isaaxa Diop moo ko defar bi ma njëkk a voyagé parce que boobu ñu ngi yoroon AS Pikine Danse kon Isaaxa Diop li ngay def yàgg na ñun ñu yàgg ak yow xam nañ ko monsieur le ministre mbokkum yaay Laay Kan kon yàlla na yàlla def jàmm maa ngi nuyu Sàmmandu di nuyu Pape Medina borom États-Unis ki nga xamante ne tubaar fakàlla masha Allah xaalis bu bëri la ma jox lépp lu ma sol ci loo xamante ne tey jii qualité la ak quantité moo koy jënd ci États-Unis sama xarit boobu du ko ramaxtaar farak baba jaaji fa ba may sëkkuro sama waa ji nga xamante ne tubaar fakàlla masha Allah yow mosoo seetaan Aziz Dabala baax bëgg ma boobu ba léegi lekkoo naanoo ci États-Unis gi nga nekk di nuyu nag waa Belgique Sidaat borom Belgique takku nañ ba dëgër Fara Mbay l'Istanbul pare nañ takku nañ ba dëgër ak kan Mbay Sekk waaw damay gërëm de gars yi damay gërëm de parce que combat bi dafa metti bu nekk loo xam ne xaalis la ndax 2 jours programme dafa metti 2 jours programme bu ñu leen waxoon budget bi ngeen daw waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama ñi ma jàppale ñëpp maa ngi leen di nuyu sama staff Mbay Seck maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Momo borom Africa 7 mu ngi ne toog maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñu jàpp ci combat bi yëpp en tout cas daal autorité Pikine yëpp ku dégg sa bopp ku déggul sa bopp maa ngi lay nuyu bu baax a baax daam kontaan continuer di nuyu sama papa nag borom si digg njaa waaw kay muy Hamza Touré mooy chef de quartier si digg njaa bi nekk fii jam ñaajo muy sama papa ne ma Aziz boo bëggee noppalu ko ñëwal fii ma jox la fi appartement meublé jox na ma fa 3 jours dama après programme bi 3 jours ñëwal si digg njaa maay fay lépp maa la yor kon papa maa ngi lay nuyu di la bëggee bu baax a baax di kontaan ci ñëpp daam kon mbokkee xarit yi mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala macha allah dégg ngeen tey kaddu yu am solo yi nga xamante ni moo fi rus tey ndaxte yaa naa tey képp ki nga xamante nag yaa ngi seetaan tey soxol sedd na ndaxte dañuy faral di wax ni doomu aadama yi bu ñuy nekk nañuy waxtaane seen i baax ndax amul solo si doomu aadama bu demee bu jóge fi ngay soog a wax baaxam amul benn sens kon bu ñuy nekk ay doomu aadama nañuy waxtaan suñuy baax te man yàlla xam na ni ci lu baax laa ko xam daam nga baal ma de maa ngi jéggalu bu baax ngeen baal ma de xam nga ginnaaw raay dama faa gëj li muy wax dafa am solo xam nga dëkk boo fa dëkkee déplacé wu ndax lan tur du dara de tur ak bëgg a concentré wu sa liggéey moo tax ngay jénn gox ba mais du dara te ñoom it comprendre nañ ma waa ginnaaw raay daa am benn ku jigéen ku ñaan Roqi Daba moo ma doon defal porte à porte keroog dama ñëw ginnaaw raay mu ne ma comme gëj nañ laa gis da ngay def porte à porte keroog damaa dox ndax kooku looloo tax programme bi sax ma ampleur parce que ginnaaw raay ci télé bi lañ may séenee léegi ndax liggéey bi Roqi Daba maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow trop sama rakk jiit bu programme bi paree di nga xamante ne Aziz Dabala gaynde la barki Seydina Mohamed ndax nag ginnaaw raay yëpp buñ dee wàcc yëf ak Pikine yow yaa war a loolu Roqi Daba ak nag Xadi sama ñaari jigéen yooyu ak Astu Jinne vraiment di kontaan ci ñëpp continuer daam kon mun si ñàkk mbokk yi parce que dañuy comprendre parce que xam nañ ni programme moo demee noonu programme dafa metti ba tey rek ñu lay jaajëfal bu baax a baax ndaxte ginnaaw raay ba Kër Massar sori na la ñuy wax kon yëg-yëg bi nga am ba saa su nekk su ma la soxlaa nga ma ciy fekk si rek yal na la sa wërsëg fekk see noonu ndaxte man xam naa ni incha allah rabbi lu baax ngay am ndaxte bi may njëkk yow def ak yow émission dafa am lu ñu fa waxoon ñu defaat émission nga am loo fa waxaat ba tey jii ñu jàkkaaroo waat te xam naa ni macha allah te gëm naa ni si kàttanu borom bi lépp dina baax kon mbokkee xarit yi ma koy jaajëfal baax a baax di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Seck di ménagère am ak ki nga xamante ne moom mooy Momo mooy moom mi nga xamante ne ñoom la àndal tey jii ci Café Weekend di may jaajëfal bu baax a baax Karla mi nga xamante ne saa su nekk mooy ànd ak ñun ci publicité yi nga xamante ne moom mooy suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom lañ fas yéene ànd ak ci émission bi nga xamante ne moom mooy Café Weekend di jaajëfal bu baax a baax Lil Salam mi nga xamante ne hip hop constat saa su nekk dee nañ ko xaar ak ki nga xamante ni moom mooy Véro di la santé d'abord muy émission bi nga xamante ni yaa naa tamit ñëpp dañ koy xaar ndaxte nit mënul dund sans wér-gu-yaram mais di nuyu aussi tamit di ko remercier muy ki nga xamante ne moom mooy
El Hadj Cissé di parlons d'actualité nga xamante ni émission la nga xamante ni rubrique la bi nga xamante ni toujours ci actualité politique lay wax mais di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Fëri tey nag moom xam naa ni dafa naanu ataaya moo tax nekkul ma koy jaajëfal bu baax a baax muy rubrique boobu nga xamante ne moom mooy suñu société ñu si ànd ak moom saa su nekk ma jaajëfal également nag ñi nga xamante ñëpp ñi ngi ci ginnaaw caméra yi ki nga xamante ne moo nekkoon si réalisation muy Amir di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Buuna di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama ñaareel xaar ma wax ndànk balaa Marème du ma dégg mooy jooja di nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Awa ak ki nga xamante ne moom mooy Rama di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek waxtu wi di jaajëfal aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bu bëri tiitër boobu nu mu tudd sax Khadija nga xamante ne dafa bëri tiitër mbokkee xarit yi ni lay demee saa su nekk ndaxte café weekend la ñu wax bientôt nag ñi ngi xaar suñu ay sponsors yi nga xamante ni café lay doon ñuy naan su ko defee suñu voix di gën a leer dig daje beneen yoon ak beneen émission café weekend ñi leen di xaar nag le 6 ak le 7 incha allah ci Pikine fa seen sargal képp koo xamante ne doom Pikine nga jaajëf